salaamaaleykum mbokku téléspectateur di safoo di seetaan seen télévision Jama TV maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen ziaraat encore une fois di wax ne tey dañoo am plateau bu rëy plateau bu riche moo tax tey ngeen gisaat may naa daal di toogaat fii si plateau bi tey ndëkk dañoo am ay gan ñuy waa ATT aéroport travel tour gis ngeen saa bu may def émission da ngeen koy daal di gis sama ginnaaw ñu ànd ak ñun si liggéey bu am solo macha allah comme ni ñu leen ko waxee rek nee naa chaque instant dama leen koy wax si ñoom mooy que boo leen bëggee voyage bu baax rek il faut ngeen contacter leen ñoom waa ATT mu ngi noonu ba tax na nag waxoon naa leen tey incha allah à partir de 21h dinañ am plateau en direct ak ñoom damay daal di am contentement bu baax a baax dalal leen ñoom ñëpp daal di bàyyi ki nga xamante ne moom mooy oustaz Maodo mu daal di nuyoo ak téléspectateur u Jama TV moom mi nga xamante ne tey maag moom ñooy présenté li nga xamante ne moom mooy émission bu mag bi am tey oustaz Maodo nuyu naa la bu baax a baax. maintenant maa ngi lay fay bu baax a baax a baax a'uuzu billahi samil alim min al-la'ini sharri shaytani rajim bismillahi rahmani rahim subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta al-alim al-hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli wassalatu wassalamu ala ashrafil khalq sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an as-sahabati ajma'in wa radiyallahu an shaykhina wa wasilatina ila rabbina abil abbas ahmad bun muhammad as-salim min at-tijani huwa al-ghaws wal barzaq al-maktum aliya aqtab al-ilahi bila raybin wa tazyini ala huwa shaykhuna ahmad at-tijani wa radiyallahu an xulafaihi wa muqaddamihi ajmain wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. soxna Mayna maa ngi lay nuyu bu baax a baax. macha allah maa ngi lay fay bu baax ak di ziar képp koo xam ni waxtu wi ñu temb yaa ngi jàkkaarloog Jama TV. di ko seetaan fa tabarakallahu di ziar ñëpp nag ci weer yi nga xam ni ñu ngi ciy soog a dugg. di weeru safar. lu bëri am na ci. waaye nag. ngand mi ci la jot lu ngandali moom Cheikh na Ahmad Tijani dëgg la ziar Serigne Babacar itam moom tamit wàccee ko ci wàccuwaayam bu baax ziar le président suñu waajur yi moom itamit wàccee ko ci wàccuwaayam may na mi ngi noonu mi ngi noonu maa ngi lay ziyaaraat bu baax a baax di am mbégte nag ak contentement bu baax a baax ñu bokk li nga xamante ne moom mooy plateau bi nga xamante ne waa ATT lañ ko defandool ndax ñu xam la loolu nag yàgg nañ la suivre ba tax xam nga gis ko rek daal di koy tànnal sa bopp dafa yombul jamono ji ñoom dañ laa gis tànnal leen sa bopp tànnal leen seen bopp ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax damay daal di tourner sama droite daal di nuyu sama papa Sarr ziyaar la bu baax a baax yow itam bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateur Jama TV lay seetaan. waaw Adja Maimouna maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. maa ngi lay fay bu baax di nuyu téléspectateur bu Jama TV yëpp. di beral nuyoo nag waa Airport Travel Tour. képp client képp koo xam ne soppee Airport Travel Tour ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm. di beral nuyoo tamit nag ñi nga xam ne ñooy sama collaborateur yi nga xam ne ñoo la àndal ci plateau bi. di ci lim Babacar Diagne. nga xam ne maag moom histoire bu yàgg la. dëgg la di ci lim. El Hadj Maodo Malick Wilane nga xam ne moom la ñu àndal ak El Hadj Maodo Asnia moo leen nga xam ne lu yàgg la ci ATT mais defe naa donc dañuy brosser suñu nuyoo rek delluwaat kaddu gi ba dem dégluwaat yeneen ak yooyu mais émission bi xam naa ne ñoom lañ koy jagleel ñoom la nit ñi bëgg a déglu dëgg la waaw ñun ATT dañuy wax dara tuuti rek dëgg la y a une petite organisation mais derrière cette petite organisation il y a de grandes choses derrière dëgg la macha allah kaddu gaa yi merci beaucoup ma jaajëfal la bu baax a baax yow tamit di ziar ki nga xamante ne moom moo nekkee sama gauche ñu gën ko xamee si tonton Babacar Gauche di doomu Wakaam dëkk Wakaam di ko safoo di ko ndamoo di ko tiitaroo dama koy daal di bàyyi moom itamit ndax lii yëpp bu amee rek si loxoom la jaar dama koy nuyu bu baax a baax ziar ko bàyyi ko mu nuyoo téléspectateur du Jama TV lay seetaan nuyu naa la. maa ngi lay fay may di sant yàlla bu baax. dolli ci di nuyu waa ATT ak mbégte aussi toog si plateau Jama TV pour war a présenter programme mu ATT bi nga xamante ne moom lañ fas yéene taxawal comme ni ko daan taxawalee pour gàmmu ak gàmmuwaat am mbégte nag toog ak sama kilifa muy Moussa Sarr di suñ président Maodo nekk sama boor ak as
Asnian bi nga xamante ne xam naa ne bu ñu ñëwee ak Alaaji Wilane lépp lu si jëm si wàllu religieux yaakaar naa ne dinañ am lu rëy tey ñun dëgg suñu wàll fi ñu féete mooy juste présenter le programme wax leen ni ñuy demee ak ni ñuy nekk donc nag maa ngi lay delloo kàddu gi. dëgg la Aïcha mi ngi noonu comme ñoo ko déggandoo defe naa ne ku dalal ñu rëy rek da ngay am ñu rëy ñoo xamante ne danga leen di daal di teg sa boor ba tax na président si yow laay daal di ñëw daal di lay bàyyi nga wax ñu tey si ATT buñ la waxoon tey lan moo sos ATT lan nga ñuy wax. waaw loolu soo ma ko waxee soxna may dinaa ci sawar a tontu. puisque ATT dafa nekk toute une histoire. dañ nekk aéroport def fa une quarantaine d'années. ñu dem ba ci biir. ñun travailleurs yi jël suñu destin en main. créer benn association bu ñuy wax association des agents de brigade. yàlla defal ñu bi ñu demee ba am yenn revendication yi. c'était au sujet de l'indemnité de sécurité aérienne. bi ñu demee ba yàlla dimbal ñu soppeeku. ñu ne on s'est dit que war nañ mën a def leneen loo xam ne dina dundal aéroport bi. loo xam ne dañ ko soxla. comme que ay service de brigade la woon. un restaurant benn salle de sport. beaucoup de choses. ñu def ay dons de sang di wàcce kaamil di ñaanal les disparus. dem ba si biir ñu boole ci un voyage à Fès. en 2009 2010 on était 17 personnes à débarquer à Fès. xam nga dem pour ziare ji Fès. ñu dem ñu mu am un succès éclatant. depuis loolu ñuy dem gàmmu. di dem Laylatul Qadr. bi ñu demee ba si biir bi ñu demee ba si biir ba 2013 man ma war a décrocher. mu bàyyi ak xale yi ñu continuer. ñu dem après dem ba si biir ñu ne ma président lii de moom dafa métti. ñu joxaan ma affaire bi en 2015. ba léegi mu tudd abri. mu tudd ko Airport Travel Tour. pour wane tour bi ATT. Airport Travel Tour ATT. pour wane idée bi suñu appartenance. suñu carrière bi ñu def ak yooyu yëpp au niveau de l' aéroport mu bañ a niil ko dégg xam ne ñii la. ñu am chance nag boobu ba léegi nag chaque année dañuy yóbbu la crème de l' aéroport. les contrôleurs. xam nga tout ce qui était autour de l'abri ñun ñëpp la leen di yóbbu chaque année. puisque ATT bi ñu ko créé. dañ ci am benn slogan. slogan bi mooy une autre idée du voyage. lan mooy une autre idée du voyage. nit ñi dañuy voyager rek. te duñ xam nan lañ voyager. waaw donc loolu xam naa dinañ ci ñëw. incha allah Airport Travel Tour. son slogan. une autre idée du voyage. pourquoi une autre idée du voyage. loolu pour ne pas déborder. ma amagum foofu. ayca mu ngi noonu parce que ñun tamit dox nañ dugg nañ si ruq-ruqaat yi gis nañ ñi nga xamante ne ñoom ngeen yóbbu te gis nañ dañ leen teg si très bonne condition damay daal di bàyyi sama papa tonton Babacar moom tamit defe naa moo yor wàllum organisation ma bàyyi ko moom tamit mu daal di ñu développé tuuti rek si organisation bu mu yor tey lan nga ko yoree ATT. waaw bon loolu dinaa ci sawar a wax parce que xam nga groupe ATT c'est des personnes yoo xamante ne yi dañu liggéey dans l'aéronautique am xam-xamu nan la avion di demee am xam-xamu voyage donc ñooñu bu ñu taxawee war a taxawal loo xam ne les agences la yaakaar naa ne duñ ci bari coono xam nañ nan la ñuy voyager xam nañ nan la ñuy traiter les billets xam nañ nan la ñuy réserver les hôtels et tout donc expérience boobu ñu ngi ko acquérir fi ñu doon liggéeyee léegi nag pour loolu bañ a nax saay ñu taxawal lii léegi nag créer agence bi pour que au moins duutu am loo xamante ne lii dañ koy laam-laamee si voyage dañ koy teg si règle yoo xamante ne mooy norme yi normal du xaalis bu ñu siy wër du leneen lii ñu intéressé juste mooy que nit ñi am possibilité voyager ziar ki ñu bëgg màggali guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo ñu ci dugal ba nga xamante ne même ni ko président waxee sax am na lu mu bàyyi parce que ñun ñii daan nekk aéroport di liggéey di nga gis ku liggéey bu retraité doo mës a jël avion mais si xam-xamam mu ne loolu warul mun a nekk donc li war a mun a nekk mooy mënoon liggéey si yore jumtukaay bi te doo si mës a yéeg léegi nag fii la ko jaarale si ziare Cheikh même catholique yi sax prévoir nañ leen pèlerinage Fès mais fii la ko jaarale si Cheikh donc nag muy sant yàlla bu baax boobu ba léegi yàlla mu ngi si suturaal c'est presque 15 ans d'expérience yàlla mu ngi si suturaal bu baax te à chaque fois dafay gën a jëm kaw loolu nag li ko wane mooy soo yoree mbooloo nga jox ku nekk li mu moom sur le plan religieux yàlla baaxee ñu nit boo xamante ne bii mooy yore affaire communication Thierno Abdourahmane Bari du ko tuuti si dëkk bi ñu boole si ak pèlerin yoo xamante ne yi koo si fëgg tey laaj ko kuy sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam koo si fëgg tey laaj ko
kuy cheikh wallahi azim bu waxee nga ne kii lañ doon wër. dëgg la. li si topp aussi tamit mooy mbir soo ko yoree mu wóor na laante biir bi mu ngi ci te booy seet affaire diine la. dëgg la ni mu nekk affaire diine. may keroog bi ñu def reportage. ki njëkk a toogal. mooy président les amis de Fès. dëgg la. bi nga ñëwee bureau. dëgg la. photo sëñ Fallou nga fa fekk. moom laa fa fekk dëgg la. donc nag pour dem gàmmu ji. du murit du tijaan du laayeen du leneen. surtout yëg-yëg la. dëgg la. donc njabootu umma bi. ñoo fay dege màggali ji Seydina Mouhamed. sallallahu alayhi wa sallam. donc loolu rek déjà. lu rëy la si ñun. dëgg la. leneen tam loo umpale. am na catholique sax yu ñu toppoon. dëgg la. si benn jamono. kenn kooku jabaram jullit la. moom muy catholique. ndeysaan. jëkkër ji moo ñëw. te xam naa ne moom mujjam. mais yàlla na yàlla jàppale ñu ba mu fekkee seen. incha allah donc nag ATT. dafa doon agence boo xamante ne bii. xam na fan la teg tànkam. fi mu teg tànkam mooy. dañuy liggéey lu set. dëgg la. dañuy liggéey lu wóor. dañ koy teg si lu wóor. dëgg la. te aussi tamit buñ duggee si programme bi. ni nga xamante ne moom lañ ko tëralee. su président waxee. bu amee lu mu manqué man dinaa ko mun a compléter. parce que dund naa ko ak moom. dëgg la. ba pare nag ñun suñ biir ñu doon groupe boo xamante bi. et kenn amul xaar ma yàlla ak sa morom. booy dem da nga si demee ak xol. dëgg la. parce que loolu lañ ci am. amuñu ci leneen. dëgg la. bu dul li ngay jënd jàllaa bi ñëwaat fii. soxlawuloo dara. dëgg la. màggal rek gudd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba pare nag yéene ko nit ci. dëgg la. la ñu am. moo si am loolu solo. mooy ATT. macha allah ayca sama papa balaa may ñëw si oustaz Maodo ndaxte xam naa ne instant bi li ñu tudd Cheikh rek gémmiñ bi mi ngi xasan mi ngi noonu mais damay bàyyi nga daal di ma dooleel si lu ndaw si li nga xamante ne tonton Babacar daaneel na si parce que dégg naa seen premier voyage yaa ngi wax ne yéen a ngi nekkoon 17 personnes. am na sax amaana ñoo xamante dañ leen yóbbu woon te demee ñu fa noonu ba pare li may waxaat aussi encore une fois mooy que seeni passe noonu laa ko mën a tuddee li nga xamante dañuy demee Fès bëgg naa aussi mu leer parce que gis naa ñoo xamante ne tey dinañ demee Fès plus que lii te duñu am habitat bu baax dañu dugg si yenn comme ni ñu koy defee parce que boo xoolee seeni voyage yéen si boppam amul leen si dara mën naa ko wax parce que gis naa bu baax a baax li leen témoigner. waaw soxna May loolu lu ma ciy wax moom mooy damay def un pas en arrière pour ñaanal ñi nga xam ne avec ñoom au moins on a appris un peu sur le transport aérien. dëgg la. puisque ASECNA c'est la circulation aérienne ay avion la ñuy xam ba ñu mbëkkante la sécurité de la navigation aérienne suñu demee ba xam transport aérien c'est donc am na xam-xam bu ñu jéggaani feneen xam-xam boobu ñu ko jéggaani ci ñoo xam ne ay xarit la woon ñu nekk woon Cap Skirring je leur rends aujourd'hui un vibrant hommage ku mel ni ñoom Momar Talla Loum ñoom Omar Sy ñoo ñëpp samay icône lañ du transport aérien ñu jàngal ñu bëri ñu xam hôtelier yooyu comment ça se passe mun a def distinguo entre hôtel 3 étoiles 4 étoiles 5 étoiles xam yu mel noonu donc loolu dañ ciy revenir moom moo tax ñu andi une autre idée du voyage tous les gens cherchent des agents de voyage di voyager alors que tous les gens sont pas des voyageurs. dëgg la. da nga gis benn agent de voyage buy yëkkati loo xam fëgg dënnam damay joxe ndékki añ reer. man damay wax ne man je donne qu'à la demi pension. am na ñoo xam ne duñu mën a comprendre ndékki lay joxe ak reer. lu tax nga joxe ndékki ak reer. non le temps il est précieux soo demee Maroc. da nga war a def découverte. beaucoup de tourisme. donc tous les jours. ATT am na fu muy dem. dëgg la. ba nga xam ne ça plaît aux gens. ñu bëri na dañuy fëgg seen loxo ne ñoom de pension complète la ñuy def. dëgg la. donc il est bon ñu kii ko donc mooy autre idée du voyage chaque jour am na fu ñuy dem visiter ji soit c'est sur le plan religieux sur le plan touristique sur le plan thérapeutique xam dem sangu ji ay sources tellement yooyu dafa sa yaram yooyu yëpp donc moom mooy une autre idée du voyage dëgg la. waaw donc pour revenir à la carte de fidélité dañ copier suñu texte yëpp comme compagnie aérienne yi on s'est dit que un client boo xam ne dafa ñëw voyager ak yow 2 fois am na loo ko yoreel dëgg la. mu dem ñëw une fois ñëw xool mu tas satisfait moralement tu es satisfait dëgg la. mais en retour am na loo ko war a jox mu ñëw voyage une 3e fois am na la koy wax léegi nag on a établi des cartes de fidélité soo voyage ay yenn certain nombre ñu def la réduction de 10%. dëgg la. nga ñëwaat ñu defal la réduction 20%. dina si am solo nga ñëwaat 30% 40% ba nga xam ne am na ñoo xam ne au lieu de 800 000 francs ay 400 000 et quelque la ñuy fay loolu yomb na daal di ñëw voyager au même titre que les gens dëgg la.
loolu tam également te loolu ñi koy def bariwul. loolu ñu ngi koy def bon xam nga am ñu koy def daal mais daal ñun mooy suñu carte de fidélité. dëgg la te donc dañ gis ñoo xam ne ren la ñu nekk seen 7e voyage. dëgg la macha allah en plus de ça dama ñëw tuuti encore en arrière. bala ñoo dem dañuy jéem a fixer les clients mu contact. avant ñu dem dañuy dajaloo. yendu def présentation du circuit fixer le client. ba nga xam ne ñu xam ne client bi suñuy aéroport kii mooy diw. dëgg la suñ paree ñu def xadara. dajale ñu mel ni ñoom sëñ Maodo imaam yu mel ni ñu def xadara ñaan. parce que jullit gànnaay mooy ñaan. dëgg la suñ ñaanee ba pare. suñ ñëwee aéroport ñu xàmme leen suñ demee ba egg ñu def ay anniversaire. anniversaire nag ren dafay rax. dafa rax. te li si rax war nañ koo xam. dañ leen chaque année mois bi par exemple suñuy voyage mois d'octobre képp ku julli ci mois d'octobre bi. yow sa anniversaire dañ ko ànd fête. fête bi nag non seulement am na gâteau xam nga Sénégal gâteau rek la ñu toppatoo. gâteau rek la ñuy liggéey da ngay ñëw gâteau yi dañ la koy may sax. ku nekk ñu wax la gâteau bu rëy ñuy def anniversaire. suñu la mayee gâteau yi ba pare. loolu du am problème lan mooy problème léegi lan moo ci nekk. suñu defee gâteau bi pare. imam Maodo Malick bii mooy ñëw. waaw defal la ñaan. ndeysaan loolu mooy defal la ñaan ba sa yaram daw. dëgg la. xam na léegi nag ren dañ ci booleel carte de fidélité bi ñi nga xam ne ñoom ñooy les clients en or ñi nga xam ne ñooy def 7e voyage. dafa am loo xam ne cadeau boo xam ne dañ leen ko war a jox. dëgg la ñi nga xam ne ñu ngi def seen 6e voyage. dafa am benn cadeau boo xam ne en argent dañ leen ko war a jox. macha allah ñi def seen 5e voyage. am na loo xam ne moom mooy le médaille de bronze dafa am cadeau boo xam ne dañ leen ko war a jox. ndeysaan donc ATT tout le monde servi. dëgg la suñ paree foofu nag am na benn espace. benn espace groupe. WhatsApp boo xam ne tous les clients se retrouvent. dëgg la nga xam ne soo à part ces informations yi nit ñi jàpp ko mais tous les gens se retrouvent. dëgg la ba pare également on est des humains on est des yenn saa yi comme par exemple journée de prière journée de prospection bi. journée de présentation bi dañ ci boole waale ñaanale ay quelques clients yoo xam ne yàlla moom na leen dañoo génn àdduna dëgg la woo seen waa kër. loolu tamit xam nga dina rassurer nit. am na lu si. donc loolu moom mooy ATT. dëgg la grosso modo c'est ça ATT. dëgg la waaw macha allah damay daal di bàyyi Oustaz Maodo ndax xam naa ne li mu fi dégg yëpp amal na ko solo lool te ba pare da nga am loo doon wax si anniversaire ma koy faral di déglu si ay émission muy wax ne anniversaire chaque année boo feetee si anniversaire rek benn at wàññiku na dama ko doon dégg si moom moo tax sama xel dem si ne boo joxee gâteau anniversaire ñaan gi moo si ëpp solo que nga koy feetee neneen Oustaz Maodo ma bàyyi la rek nga daal di joxe sa participation yow itam. waaw macha allah ñi ngi gërëm bu baax a baax sunu wayjur alxaaji Moussa Sarr. gërëm yi tamit Serigne Babacar Boucher. ñaanal leen yàlla. li ma jàng ki seen wax mooy. ñoom ñoo daan taxaw ci buntu géej gi naan gaañi kañ ñu jàngal leen fee. dëgg la. ñu dem ba benn bis ñoom ñiy jàngalaate. ñu ne leen léegi yéen ñi doon jàngal toog leen ñun ñi doon jàngale ñooy fay. dëgg la. maanaam ñun ñu yoroon di organiser nit ñi ñuy dem voyage yi. dëgg la. aéroport bi ñu fiy taxaw avion yi di ñu romb nii di dem di ñëw. ñii ay mécanicien lañ. ñii kenn ku nekk li nga doon ci aéroport bi. dëgg la léegi nag ñoom ñu jël ñooñu dajale leen. ne leen kaay leen ñu ànd. ziyaare gi Cheikh na Tidiane. dëgg la waaye jamono bi ñu koy ziyaare ji. dafa am lu am solo lu ci nekk. dëgg la ñu ne lan la ñu ne dañuy màggal juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy lu am solo. dëgg la benn. ziyaare nga sëtu yonent bi. ba pare yaa ngi ko ba pare yaa ngi màggal maamam ci wetam. dëgg la Cheikh El Hadj Abdoulaye Dabar dafa waxoon ni. dee leen màggal sëtu Seydina Muhammad yi. sallallahu alayhi wa sallam dee leen màggal. lu tax ñu ne parce que ñoom mu ne parce que ñoom Seydina Muhammad mooy seen maam. ala nabi yaxtarimu. xurmatahum wa azimu. aradahum wa sallimu. maam lu tax mu ne parce que ñoom lil Moustapha jaddihim. dëgg la dee leen wormaal. ak di màggal ñi ñuy tuddee ay shérif. dëgg la lu tax ñu ne Babacar mii maamam. ak maami Cheikh Tidiane du ñu benn. dëgg la lu tax mu ne parce que kii maamam moo tax ñu bind sa maam. dëgg la ñu dajale ñooñu. ne leen nañu ànd. ba pare ñoom ñu ciy def yu am solo ni ko sunu wayjur wi waxee léegi. mooy que képp koo xam ne ànd nga ak ñun benn ñaar ba ñetti yoon. la nga daan paas. ñu wàññi la ko. ngir que ngay gën a mën di ñëw di ànd ak ñoom. saa boo ñëwee ñu ànd ak yow benn ñaareel bi ñu dem ba egg ak yow ci wetu Cheikh na Tidiane yi mu tombeek weer wi nga juddoo. léegi am nga ñetti bonus yow. dëgg la weer wi nga juddoo. ci la ñu dem. octobre. dëgg la ñi nga xam ne judd nañ octobre yëpp. weer yu nga juddoo octobre. ci nga dem. benn beneen bonus bi mooy
sa anniversaire ma ngi lay fekk ci wetu Cheikh na Tidiane. dëgg la ñaareel bi weeru yonent bi juddoom dafay dox di dox ba egg si octobre ci weer wi nga judd yow. dégg loolu macha allah. ñu daggal la gato. ñoom Hadj Malick Wilane ñëw. ñoom As Ñang ñëw. taxaw tinu yàlla. maanaam ñaan yàlla. bàkk ko tagg ko ba noppi. ñaan ko ne ko diw mii tey la anniversaire am. ci barke ki tax ñu ñëw fii. muy Seydouna Muhammad bu déwénee moom yàlla na dellusiwaat. te dégg naa loo fa ñaan lu nekk rek dafay am. laa ilaaha illallaah Cheikh na Tidiane la. gis nga may naa. ñii ci ki ñu jëm. kooku mooy aynil xaqi allati tatajalla minha urushul xaqaa'iq. macha allah. bi maana kookoy maamam. dëgg la. waaye Cheikh. bi mu amee juróom at wala juróom benn at wala juróom ñaari at sax. ci la mokkal alquran. dëgg la dëgg la. 7 ans ñun ci la ñu jël sunu doom dugal alquran. Cheikh 7 ans ci la mokkal alquran. 21 ans ci la doon fóore. fóore mooy xam-xam bu jaaxal nit. boo ñëwee ki Cheikh na Tidiane mu jàngal la ko. 21 ans. moom Cheikh. mu tëdd guddi. yonent bi feeju ko. fekk boobu mi ngi jóge woon ci ku tuddoon Mouhamadul Kurdi yu. Mouhamadul Kurdi yi ne Cheikh. la ka aksaru minha. yàlla dencal na la lu ëpp li ngay seet ci man. macha allah. moom la Alaaji Malick woy ne wa baxdama xaddamahul Kurdi yu. ra an nabiyal Mustafa Safiyu. xam nga lu nga ko wax. fatturuk jamia ma bihi axasta. ndax xattaa tafuuda kulla ma waxita. di nga ko am nag min xayri xalwatin. daf ne ko lépp loo jàppoon. loolu la yonent bi wax Cheikh. lépp loo jàppoon bàyyil ma jox la liy gën. dëgg la. Cheikh ne ko déet fi ma jaar yëpp. nitu yàlla yi ma wër yëpp. li ma ci am yëpp du ma ñëw rek bàyyee ko noonu. mu ne ko dama lay jox li gën. ana murabbika wa anta waladi man maay ki la yar te yow sama doom nga. macha allah. jox ko li gën. lan ak lan la ko jox. salaatul fatihi ak jawharatul kamal. macha allah. muy ñaar ñi. mu jox ko ko. ngeen yow jël nit ñi yóbbu leen fees. ñu xadara fan ci rawdu Cheikh na Ahmada Tijani. te yëg nga leen. mooy lan. Cheikh boo xadaraa ci wetam day génn de. te Cheikh fu mu ne yonent bi gunge ko. sallallahu yonent bi musul bàyyi Cheikh mu wéet fu mu ne gunge na ko. moom Cheikh. ngeen ñëw ci rawdoom xadaraa fa. Cheikh na Tijani génn teew. rasulillahi teew. ku Cheikh am ci muxaddam te nga nekk barzaq nga teew. si xadara bi. ci xadara bi. macha allah. ñu xadaradoo ak waa ATT. yëggal loolu. léegi ngeen yaakaar ni bi ngeen ko tàmbalee léegi du ngeen gën a yokk. ah kay. ñett da leen di dal yéen waa ATT. seen tur bi sax ni ngeen ko daggee ñett la A la ak T ak T. waaw. gis nga A bi. delloo ko. xam nga foo koy delloo ci Allahu. bu ngeen fa demee lu ngeen ñaan Allahu koy nangu. macha allah. T bi. delloo ko ci Lamine mooy Seydouna Muhammad. sallallahu alayhi beneen T bi nga delloo ko ci at Tijaani mooy mooy Cheikh na Ahmada Tijaani. macha allah yëpp. bu ngeen demee ñaan ci Allahu. ci barke rasulillahi Cheikh na Tijaani di maamam tëdd. ñaan yëpp nangu aaj yëpp faju. macha allah. bu ngeen demee bu leen fàtte Sénégal. na ngeen ñaan yàlla def jàmm Sénégal. am na solo. na leen leer ni daal. su ngeen demee ba def ko fa. ngeen pare ci xadara def wasifa. fan ngeen wasifa. ñu ne yéen a ngi wasifa ci kanamu Cheikh na Tijaani. macha allah. yonent bi ne woon Cheikh na Tijaani ne woon. bu ngeen di wasifa ba egsi ci juróom-ñaari peru jawharatul kamal. yonent bi day ñëw teew. gis nga benn waaye dafa ñëw fekk alaaji Mansour alaaji Malick ko jur. ñu toog ci malaan di wasifa waaye gi da doon diingat naan wasifa naka lay waa guy soor di wasifa. waa fii di wasifa fii di wasifa ci benn timis. yonent bi ba nga teewandoo ci jàkk yëpp. dëgg la. mais yow may na. Jama TV fu mu nekk du fi. wakaam ñaata nit a koy seetaan. bëri na. am na koo xam ne fi mu toll nii mi ngi Italie. dëgg la. ci même heure bi mi ngi seetaan Jama TV. dëgg la am na koo xam ne instant bi nii naaj baa génn ca dëkk ba mu nekk. mi ngi seetaan Jama TV. dëgg la. kon buñ nee la yonent bi mën na teew fépp. nga war koo gëm. billaay dëgg la moo tax macha allah. moo tax Alaaji Mansour waa ji bi mu toogee ak moom comme ni ma dem ak sëñ Babacar nii. mu sikki sàkk ne yonent bi dina teew. Alaaji Mansour jël tànkam. dóor ko ci tànk waa ji. ñu egg si peru jawharatul kamal juróom-ñaari per. waa ji moo jékki yuuxu ne billahi raaytu rasulillahi. est-ce que macha allah. gis naa ci yàlla ni gis naa Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. macha allah. jërëjëf. foo ko gisee ñu ne malaan mi ñu lalal Cheikh na Tidiane. nga xam ni sëñ Babacar si moo ne woon nitu yàlla yëpp boo leen di wër.
jërëjëf ñun ñëpp kenn melu ki ne Cheikh billaay dëgg la. maza tara min rijalillahi kullihim lu tax mu ne waxuwal mu middu macha allah. Cheikh na Tidiane mooy tëgg ñëpp him wa nuuru yax billaay dëgg la day bëgg a daanu instant bi bëggul daanu ndax mu ngi lay boo gisee mu ngi lay laal loxo bi rek. xam nga li Moussa wax et mooy programme bi nag booy seet ñu ngi départ le 15 octobre le 15 incha allah le 5 octobre le mooy 5. gàmmu bi gàmmuwaat bi nekk du 12 au 22 octobre donc day nekk 8 nuitées sur 9 jours donc loolu nag c'est imbattable ak kuy def lu mel noonu sànq wax na si restauration bi gis nga boo gisee ñu ne demi pension gis nga su ngeen newee cité nga fay hôtel ñetti pension di nga yàq sa temps dëgg la yàq sa xaalis dëgg la. parce que boo ndekkee diggante bi 11h ñu teg buffet Dëgg nga la. war a daw añsewaat dëgg la. génnaat temps yàq nga sa temps dëgg la. moo tax ñun dañu am système boo xam ne bi pour occuper les gens ñu def demi pension nga ndekki bu suur léegi reer bi Ndekki c'est bu à am partir doole. de 19h léegi nag moo tax coût yi yëpp c'est pour yombalal dëgg la client yi dëgg la. leneen li aussi excursion yi bari na te on va fréquenter les 3 grandes villes ñetti villes yu mag yëpp la ñuy def dëgg la. dañuy def Casa dañuy def Fès dañuy def Marrakech léegi nag balaa ñuy dugg Fès dañuy jaar buntu Cheikh moom Cheikh Al Arbi ziyaare ko ba pare dem seeti maamam donc nag loolu mooy li nga xamante ne bokk na ci programme bi yeneen itam aussi am na loo xam ne extra la bu ATT Dëgg la. di defal ay pèlerins bus climatisé la ñuy yor bus yu mag yi durant tout le séjour ñoom fépp fu ñu bëgg ñu yóbbu leen Ifrane Meknès fu nekk lañ leen di yóbbu Dëgg la. yeneen yi nag du ma di nga kenn Dëgg la. mais daal yamul daal déedéet du yamul xam nga ki xam lan la voyage si Dëgg la. soxla da nga ko koy defal pour que au moins bu ñibbee mu xam ne dugg na Maroc dëgg la. Maroc rek du ñëw jënd jàllaa bi dem ziyaari seex rek ñibbi. dellu sa waat foog nga wanaale ko dëkk bi ak cosaani dëkk mooy bi yoon. pour que mu xam lan mooy voyage mu dund Maroc bu baax mais nag 90% bi moom c'est religieux dëgg la. cheikh la ak maamam dinañ xadara dinañ waasifa fajar ku bëgg a jóg julli imam wilaa nag fa dina la yóbbu nga dem julli jë bu la neexee sax nga fanaan si saw yëpp dëgg la. parce que fi ñuy dëkk ak moom Soriwul, soriwul dëgg la. hôtel yi aussi hôtel 4 5 étoiles yu xarañ dégg naa yu ba kenn yoo la. xamante ne yii ku ñu dajal Maroc en tant que agence et fu ñuy dugg boo fa jaaree di nga génnaat ak si ay clients dëgg la. parce que hôtel yi gën a mag si Maroc la ñu fréquenté Dëgg la. boo ñëwee fële à Marrakech Kasbah Kasbah da nga fay yem moom ñoo xam ne c'est des milliardaires et autres dëgg la. la ñuy croisante nii ak li nga xamante ne moom la ñu yor Dëgg la. pour bëggale ko clients yi dëgg la. nga ñëw à Casa c'est au bord de la Médina fi ngay defee shopping Dëgg la. da ngay dox dem donc nag yombalal nañ leen lépp lépp. donc ATT bon pour ñu bañ a naagu lool ñi daal lañ fi nekk dëgg la. pour jàppale leen ba yóbbu leen Maroc ñu ziar seen sëriñ si nu mu gën a yombe ak nu mu gën a oyofe dëgg la. bu ñu paree bay waaj a ñibbi dem julli ji juma mosquée Hassan II ba bi nga xam ne moo ne si béeru géej ga nga ziar ko bu baax bu ñu laa ñibbi si yoon wi ñu yóbbu la Grand Moule nga complété sa ay achat añ fa après ñu ànd dem ndànk ñibbi sa waat si biir aéroport yi tamit kenn du sonn lépp luy bagage ñi lay convoyé ñoo lay jàppale wala si yoon wi soo naree am problème pesage ñu ñëw taxaw waxtaan ak gars yi parce que xam nañ luy aéronautique xam nañ normes yi dëgg la. kenn du nax kenn donc bu ñëwee taxaw xam nañ normes yi nan lay demee ñu waxtaane ko ak ñoom ñu comprendre ne ñii c'est des gars de l'aviation dëgg la. bu boobaa day gën a yomb donc nag expérience yi ak li ñu ko liggéey day permettre suñ clients yi Dëgg la. ñu am yenn yi déedéet te chaque année ñu daal di ànd ak yéen ak mbégte nag ndax man dox naa te gis naa. waaw soxna May waaw comme fi ñuy tënkee wax bi comme que waxtu bi dafa am nu ñu tërale woon te mu ngi jeex te li nga xam ne moo ci gën a important mooy religieux yi dañuy leen di introduire rek dalal leen ñu daal di ñëw religieux yi ni ko Babacar waxee du ma ci dellu si religieux yoo xam ne day sedd guy ñu taxaw di wax nit ñi di joxe xaalis ñun leen téye leen seen xaalis Dëgg la. xaalis taxul ñuy wax religieux yi ñoo nekk noonu dëgg la. kenn ki suba la jógee Tëngéej
ñëw kenn ki moom nar woon ñëw sax yàlla dafa def mu tasante am benn mission fii yàlla moo ko ci boole dëgg la mooy Maodo Malick Wilane lu mu war a bokk Maodo Malick Wilane moom it mun nañ neex na ñoom wax ci moom parce que am na loo xam ne religieux yu bëri amu ko dem di wax ci cheikh di wax ci cheikh di wax ci cheikh ba benn kar pèlerin ne ko daggal naa la billet nga dem Màkka waaw daanul leen daggal ko billet mu dem Màkka donc religieux duñ ci yàgg duñ ci wax dëgg la waaw dañ leen di bàyyi rek jox leen plateau bi ñu wax ci incha allah maintenant lu mu ni ko waa wax daal ñu ngi woo ñëpp daal ñu ngi woo ñëpp surtout waa aéroport ñi nga xam ne seeni produit la ñoom ñoo sosoon affaire bi seen produit la ñu ngi leen di dellu di leen woo di woo waa CTO ñi nga xam ne mooy les leaders parce que dañ créé les leaders ñoo xam ne ñooy jàppale agence bi di wut ay clients fii di wax ak yooyu ñu ngi également woote ñi nga xam ne mooy les amis de Fès président Abdourahmane Gueye jiite ko madame Adja Issa Gueye bi nga actuellement dafa nekk en France moo tax ñu ko interviewé ak Assa Diakha bi ak ñoom Mohamed Pouy ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo di période numéro suñ jigéen bi nga xam ne mu ngi wakaam muy guddi nga xam ne suñ patron la suñ kilifa la te day ànd ak ñun suñ demee également nag moom moo ñuy wax avion bi fan la jaar ci jaww ji puisque nag agence bi loolu la wute yeneen yi loolu li mu wax ne fi ñu jógee Dakar yoon bi lañ jaar Saint-Louis lañ jaar Nouakchott jaar Atar jaar Zouérate et cetera jaar yoon yooyu nga xam ne ñoom Cheikh Tidiane Faye ñun ñëpp xam nañ ko donc ñu ngi woo ñooñu ñëpp mbir mi ba léegi loolu moo ci suñu sens ak yooyu waaye météo yi nga xam ne dañuy dem ñi nga xam ne dañuy ànd ak ñun di dem suñu demee ñooñu wax ci variation temps bi lii la et cetera ak yooyu donc loolu la attité ëppale yeneen agence kon soxna May lii duuf ci nag bi yëpp xajul si ci li il faut ñu dogot ko dem ba bàyyi rek parce que actuellement ñun ñii sax wii naan lañ yàgg te mu jàkkaarloo ak Maodo kii moom oustaz loolu lañ yàgg jar na nga gërëm bu baax waa CTO bu baax. dëgg la parce que gis nga on était dans l'aéronautique mais CTO noonu lañ organisé wu. dëgg la ñëw fekk si agence bi. dëgg la liñ def ko ay kuréel di natt. di yóbbu par 5 par 10. ba ni ñu jeexee. waa cité Alioune Sow aussi. ñu ngi leen di seenu ren. dëgg la donc nit ñi. dañuy sax natt. dëgg la pour ñëw siyaare ji Cheikh. dëgg la te ñun liñ leen koy yombal looloo ko waral. dëgg la donc nag gërëmaat leen bu baax. am mbégte lool toog waa Média TV. dëgg la Jama TV gërëm May aussi. dëgg la sama doom la. Jama TV. dëgg la gërëm May bu baax. ak sama jarbaat bële. Jamil. dëgg la donc nag lii yëpp li ko waral. mooy cofeel bu nekk suñ diggante. dëgg la ak cër bu ma jox. dëgg la bu mën ma ubbil bunt yi. dëgg la Maodo nag. li waral ñëwum fii. maa ko sopp rek. seetaan ko télé. bég si moom. xam ni mu mel. man ko ñëwal comme jàppaleel ma sama. ñeneen nga xamante ne. kenn du ñoom. dëgg la ci Cheikh. dëgg la kenn du ñoom. dëgg la Wilane ak As. macha allah ñu jàkkaarloo. waxal ñu gars yi suñ clients yi. kuy Cheikh bëggal leen. mi ngi noonu macha allah dañuy daal di bàyyi ba ñi nga xamante ne moom mooy régie bu baaxee rek ñu daal di ñu jox ba suñu benn élément suñu premier élément yi nga xamante ne demoon nañ ko jële ji fële sa Géejawaay ànd seeg suñu tonton boobu nga xamante ne mooy tonton Guèye macha allah keroog bañ fa demee moom itam mu daal di ñu tatagal daal di ñu teral macha allah ñu ngi koy ñaanal yàlla moom itam bu baax a baax moom mooy président Abdourahmane ci damay daal di bàyyi premier élément bi rek bu dee baax na ñu daal di ma koy dugalal ñu daal di koy yëkkatee ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu papa yi toogoon ci plateau bi daal di xaaraat ñi nga xamante ne ñoom ñooy volet religieux bi. ñaanal leen ndax Sénégal ak Maroc benn la suñ ci jógee topp trajet bi léeg-léeg ñu dem ba Fès nag bu ñu fa demee mooy daj dëpp ba waaw dañ fay am ay ñetti fan ñeenti fan ba Xadara Ndaw ak ñoom suñ fa jógee nag après dem Marrakech xam nga Marrakech moom ville touristique la bon après dañuy dem sax ñoom dañuy bëgg lu neex nit ñi yóbbul ñu ba Ifrane xam nga moom fa la nees bay wàccee léeg-léeg ñu bëgg lu ñu neex yóbbu ñu ba Tétouan xam nga mooy frontière Maroc ak Espagne kon ñoom du ñu xool prix ñoom xooluñu prix dañuy xool ne ñii ñuy yóbbu vraiment seen xol dafa war a sedd beneen yoon ñu andi ñeneen ñoom utuñ ci xaalis vraiment damay dem ba yàgg sax di leen tooñ di leen waaye yéen lii di est-ce que di ngeen ci gagné waaw mais nee nañ nit ñi kontaan moo leen gënal vraiment nit ñu baax la. macha allah ma gis sa ginnaaw photo bu yanj muy photo Serigne Fallou ñu ziyaaka bu baax a baax moom itam ñaan yàlla yokk ay leeram tax ñu si barkeem te yow murit nga parce que affaire yi du murit du laayeen du dara képp koo xamante ne bëgg nga dem Fès rek da nga si war a dem parce que nekkul aussi loo xamante ne tarixa moo la fay yóbbu. xam nga boo xoolee diine bi benn la ndax boo xoolee murit bi man bi may defal sëñ Soye bu siyaaru kaamil di ko ànd ak sëñ Seyid Ndiaye xam nga loolu yàgg na boobu sëñ Soye boo ngi dund léegi ak yeneen ci biir murit bi mais ànd bu yàgg
te ñun bu ñu demee xoolatuñu ne dañoo fay déedéet dañuy teg fee prix bi ñu fay boo amee valise ñu jàppale la relation yi dugg ci biir nit ñi xam nga li ma leen di wax toujours boo gisee ku yóbbu pàppam wala mu yóbbu yaayam boo toppatoo pàppam wala yaayam bu ñu bisee mu ne Abdourahmane li ma defal mën na dem ba nekk kilifa gu mag goo xam ne foogoo ko woon li nga defal yaayam mën na leen jural yeneen relation xam nga boo xamee nit rek léegi nag ña fay dem yépp fay billet bu toll noonu dama leen di ne naxante leen ak nit ñi parce que nit kenn xamul kan la ñun ñëpp dañoo daje mais ci biir daje bi nag dañ ciy amaat ay relation yoo xam ne boo dellusiwaatee di nga xam ne voyage bi jaroon na ko ndax dañ ciy yóbbu ay maire yóbbu ay nga gis ministre yu ci yóbbu seen yaay nga gis ay directeurs yu ci yóbbu ñëpp donc relation yooyu boo ko cultiver boo ñëwee mën na laa juralaat leneen ak leneen ak leneen bon looloo tax ñu ne président Abdourahmane comme yow da ngaa mën a naxante yaatu nga ak yooyu yaay nekk président léegi damay toog ba yàgg sax problème am président Moussa ne non woo leen Abdourahmane mu ñëw régler ko bon man maa koy dem lijjanti ndax ouverture bi ñu am quoi bon ñu ciy woo nag def nekkatul affaire u murit ak tijaan non seulement di nga ànd ak ñoom di nga noppal sa yaram di nga defar sa yaram parce que bu ñu fa jógee nag ba jeexal fees ziar yeeg yooyu nag dañuy ñëw nag ci ñoom Moulay Yaqub boo fa demee ñu defar sa yaram noo dantewaat sa yaram ci xamaam yi da ngay dem Moulay Yaqub kooku beneen affaire la soo fa jógee ñëw ci xamaam yi ñu defaraatal la nag boo ñëwee vraiment xam ne li ma doon doxi du woon xaalis mais jar na ko voilà waaw kontaan ci yéen rek gërëm leen sant leen parce que li may fàtte wax sax mooy diine gi dafa yaatu ndax gis nga photo ba ngay gis nii maam bu kunta la maam bu njaasaan gane si na ma fii ngan gu rëy rëy ah léegi tijaan yi lu ñu xewle dañ may ne ñëwal xaadir yi lu ñu xewle ne ma ñëwal kon xam nga loolu diine bi rek moo ko man waaw li may tàggatoo nag mooy kontaan ci yéen gërëm leen sant leen gërëm waa ATT nag di leen ñaanal li ñu man yal nay kawe ñu bokk ko ak ñoom waaw foofu daal di nga dem ba ñëw doo dégg ku xuloo doo dégg ku xeex dañuy mënul daal lu dul di ñaanal ATT ku ci ñëw daal day ni ñii daal lan leen yàlla may fan bu gudd li ñuy def ñu gën koo man ndax amuñu kenn kuy dugal sa xaalis ñëw di ko regretter waaw ay jàmbaar lañu yéen it ay jàmbaar ngeen ñaanal leen yàlla def ci wér-gu-yaram ñaanal réew mi yëpp waaw wasalaam. ñuy ziyaare Seyduna Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala an di ziyaare surtout yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy ay taalibe Cheikh Ahmad Tidiane bëgg ko nekk lool ñu jël suñu tarixatul Tidiane jël ko ci famille maam Alaaji Malick di yëngu nag ci mbiru Tiwaawan yi bokk daayira nekk daayira ñu am fii ci koñ bi rek daayira sopp yonent bi ki ma toogal ci la bokk si sopp nabi la bokk ci xadara bi la bokk ñun nag ñu yëngu ci lu baree bari ci xadara bi ndax yàggul sax soxna Ummu Aasi bu sëñ Mansour Aasi bu sëñ Mansour bu maam Babacar bu maam Alaaji Malick soxna Ummu boo jaaree côté baayam nga gis soxna Ummu bu sëñ Moustapha bu sëñ Cheikh Mourchachidine war Mourchachidaat nga ñëwati ci sëñ Babacar boo jógee ci sëñ Babacar demati ci maam Alaaji Malick rek kon xam nga ñooñu booy ànd ak ñoom day fekk tarixa bi rek moo la ñor te tarixa bi nag képp ku ci ne ñaan nga yàlla ziyaari Cheikh Ahmad Tidiane may wax nag sama mbokk jullit yi sama mbokk jigéen ñi ñu ñëw seet waa ATT ndax bu ñu demee hôtel yi gën a mag ci hôtel yi lañ lay yóbbu ils ont dañu am benn programme boo xam ne man dama naan c'est pas possible ndax ñoom wutuñu ci ay taalube lañu rek di def yëfu taalube bëgg ñépp ziyaare Cheikh ndaxte seen prix amuñu concurrence ci prix boo xam ne bi c'est raisonnable beneen bi mooy bu ñu demee dinañ la yóbbu nga visiter waale Maroc yépp nag Marrakech fu ne dinañ fa dem nañ fi ba dem Tanger amul fu ñu demul macha allah ñun daal dinañ dem Rabat bu ñu demee it ci ubbeekukaay ba la ñuy dem muy si Sidi Alarbi kon boobu programme xam nga wàccu ñu yoon ñu dem ziyaar ko def fa suñuy ñaan après continuer avion bi tamit dañuy jox place yu baax ndax ñun waa aéronautique la ñu nag ñun ñooy borom avion yi macha allah ñooy borom avion yi bu ñu duggee ne aéroport la ñuy commencé traité
di ñu yóbbu salon d'honneur di ñu teg fii ñuy honoré taalibe yi bu ñu demee Maroc it bu ñu wàccee macha allah hôtel yi gën a bakkane la ñuy dem donc vraiment dinañ si lépp looy xalaat nag ci Maroc ñun def nañ ko fa daanaka dinañ fa def shopping it waaye nag lépp mooy si xadara bi rek dinañ ziyaare dinañ dem tamit ci kii thermique bi Moulay Yacoub dinañ fa dem yóbbu suñuy pèlerin yi dinañ fa dem nga xam ne foofu président de la république yëpp fa la ñuy dem di defari seen yaram di sangu di ñaan lu foofu ndax la fa xew a fa xew loolu nag duñ ci dugg lool duñ ci xuus lool ku bëgg nag découvrir yenn yi da ngay nangoo paas di wax xale yu ndaw yi paasal leen seen yaay yeeg seen bàpp yi ñuy ziyaare Seydouna Cheikh bu njëkk mag ñi balaa ñoo dem Màkka wallaay dañ daan dem ziyaare Seydouna Cheikh ndax moo doon buntu bi nag man at bi ma njëkkee dem ànd ak ñoom Moussa Sarr dama ñëw rek ne di xool rek ma ne Seydouna Cheikh yaa nekk nii lii de moom musuma xalaat ne dinaa fi ñëw waaye ma ne ko Seydouna Cheikh man de bëgg naa ziyaare sa maam at boobu laa am billet Màkka ak devise dem Màkka ñëw demaat naa fi Màkka ñëw Fès bu ma la waxee lu mot 7 fois ndax li muy safkat ka ko mëcc ko xam ndax foofu kenn du fa yóbbu soxla ñaari yoon kon sama moroomu jigéen ñi maa ngi leen di woowaat ngeen ñëw xool waa ATT waa aéroport travelling tour le mot aéroport iye di leen wax ne agence bi nga xam ne mooy agence bu am fulla am fayda am personnalité ñi daan ànd di liggéey ñoo ko formé ba tey ñoo ko àndee loolu daal laa amoon lu may wax di xaar nag question réponse yi peut-être di présenter sama naataango bi ma toogal ñu bokk daayira mu tudd Aïssata Sall ñu bokk daayira bokk GIE ànd jàppalante pour un développement durable boo xam ne GIE bi ëpp na fi 20 ans fii ci département de Guédiawaye lépp lu fi jigéen nag di def ci développement durable ñun ñi ngi toog ñi ngi participer au développement durable de notre pays et des femmes di wax ne rek man mii de ba may yóbbu sama yaay ATT laa ko andi inscrire ko ba tey sama yaay mi ngi fi macha allah yàlla na fi yàgg te wër waaye daf ma naan ay yaay booy yóbbu nga ma Màkka ma ñëw nga yóbbu ma si Seydouna Cheikh laajal ñi ma toogal bi ñu demee si Seydouna Cheikh sama yaay dafay wax ba nga sentir ne li muy yëg foofu ci Fès mënu koo wax doomu aadama may wax ne paasu Màkka cher na mais njaboot bi ku ci am loo yóbboo sa yaay wala sa papa Fès mi ngi mel ni yóbbu nga ko ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ku dem seeti Cheikh Ahmad Tidiane Chérif wallahi góor googu ku fa dem xam ne kenn la te kenn du moom macha allah dem nañu ci jàkk joo xam ne buntu yu bari ma nga fa boo demee ba ñu wax la historique bi rek ndax waa ATT dañuy ànd ak ku xam historique gu Seydouna Cheikh di la waxal lépp ba mu ñëwee Fès fa mu jóge ci ay numadi te première année bi jaar nañu ñun Algérie fi mu ganee àdduna foofu ci Algérie ñun jaar nañu fa ñu dem fa xam ne fii kat la jóge ñëw Maroc la mu def Maroc nag ku bëgg a xam lépp nag te muy réalité ak du concret bu boobaa yow di nga mën a xam lan moo xew ci Seydouna Cheikh Ahmad Tidiane yal nañu ko yàlla gën a fayal ci barke Seydouna Mohamed sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf. mu ngi noonu comme ni mu ko waxee sama yaay macha allah man damaa kontaan si moom ndax sonn ma mi ngi noonu comme ni ñu koy waxee rek lu nit miin rek kenn du ko jàngal dama koy daal di bàyyi mu joxe dernier mot lan ngay wax waa Guédiawaye parce que daa dem fi nga xamante ne moom mooy Fès nee nga du benn du ñaar du ñett macha allah yàlla na gën a yokku nga toog ba njaboot gi di la paasal même boo ko mënee lan ngay wax waa Guédiawaye si loolu. xanaa rek di woo sama naataangoo yi sama naataangoo bi ma toogal de mun na maa seede. ndaxte fii dañ fi yor ay natt yu mag a mag ma naan leen natt baax na lool de jënd ay bijoux baax na lool de waaye ana seeti Seydouna Cheikh ñi ngi nii toog dem naa ba di leen fi defal tontine di leen fi defal lu ne di wax waa Guédiawaye
man Adja Asta Diakhaby Touré mi ngeen xam maa ngi leen di woo di def appel pour ngeen ñëw ñu ànd Fès li ñu naan ila Fès rek nag macha allah ku demul Fès rek bokkoo Aïcha mu ngi noonu dañ koy daal di jaajëfal bu baax a baax ñoom ñaar ñi nga xamante ne def nañ témoignage yu rafet yooyu ku ne xam na ne li nga ko déggee ATT bu ñëpp la ba pare seeni voyage dafa mucc ayib fa nga xamante ne fa la jeexalee rek fa laay daal di tàmbalee muy Cheikh na Cheikh tey ndëkk ma daal di toogaak ak tey sama plateau dafa xaw a doy waar ndax damaa toogaak ñeenti kàngam macha allah damay daal di wax cat rek sëñ Maodo damay daal di bàyyi rek suñu gan yi ñoom tamit ñu daal di présenté wu papa nuyu naa la bu baax a baax. fay naa la soxna si. gannaaw bi nu sant yàlla di wax ne inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastahdi bi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu والصلاة والسلام على باء الأبهى المنقوطة بسيقة الأصفى سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن قطب المكتوم أبي العباس تاج العارفين ممد الأولياء سجنجل الأقطاب بيت الولاية أحمد بن محمد السالم التيجاني mbokk yi gannaaw bi nu sant yàlla julli ci sangu-sang yi sayyiduna Muhammad di taasu itam ci barke sunu sëriñ di sunu wasila muy Cheikh Ahmed Tidiane Sharif radiyallahu taala an di wax ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh soxna Maymuna waaleykum salaam wa rahmatullah di nuyu itam mboolem ñi nekk ci plateau bi yëpp waaye di ci jiital itam sunu kilifa yi fi teew ku ci mel ni ki Hadji Moussa Sarr Hadji Maodo ñu ngi lay nuyu bu baax macha allah ñu ngi lay fay bu baax Hadji As ñang ba tey it ñu ngi lay nuyu te di la ziar Hadji Babacar jaar nga fi léegi soxna Mboya macha allah yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu nag mbooleem képp koo xam ne tey yaa ngi janoo ak ñun ci àddina bi yëpp di leen wax ne yal na yàlla defal ñu atum jàmm màggal gi jublu si itam yal na ko yàlla yi di ci jàmm mu jàll ci jàmm soxna si lii day dal na sunu xel kontaan nañu lool waaye dañ ne woon rek ñun ne yoo bàyyee la ak kàddu gi dëgg la mi ngi noonu damay daal di jàll aussi sama droite ñu fekk fa aussi suñu beneen papa moom itam ma bàyyi ko mu nuyoo téléspectateur Jama TV yi ngi lay seetaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi nga xam ne fekk nañu leen fii tey jàkkaarloo ak ñoom di jiital ci nuyoo bi borom kër gi waaye di ci teg sëñu Maodo Malick Niang bi nga xam ne dégg nañ ko mu ubbee ci Seydina Cheikh loo xam ne suñu fa yemoon sax mbir mi neex na ba noppi di ziar ñi ñu àndal ñëpp di ci jiital suñu kilifa muy kilifa ATT sëriñ Moussa Sarr di ko ñaanal yàlla na yàlla wéral ko guddal fanam moom mi nga xam ne moo xalaat lii di feggoo ci nuyoo bi suñu mbokk Seydi Babacar nga xam ne moom it infatigable laa ko tuddee mu ngi ci toujours côté sëñ Moussa Sarr di ziare Seydi Hadj Bilane mi nga xam ne tey moo fi kilifa jataay bi ndax mooy suñu sëriñ mooy suñu mag ci tarixa bi kon tey mooy suñu sëriñ suñu kàddu tey waruñ ko woon yëkkati ci xorma bi nga xam ne la tarixa bi laaj ndax ku la mag ci tarixa bi di ci muqaddam ci lu wér a wér bu ñu toogee ak moom nii lor la kon amuñu woon sax pour yëkkati kàddu ci kanamam xëy na liggéey booy ko laaj wante di la jaajëfal yow soxna si di rafetlu c'est la introduction bu rafet bi nga xam ne def nga ko ak mbokk yi fi jot a jaar kazalika ak ñun ci gàttal daal balaa ñuy bañ a xaabaabal ñu ngi nuyu ñëpp macha allah ay ca mu ngi noonu comme dañu war a waxtaanee Cheikh dama leen daal di bàyyi rek Oustaz yow tamit nga daal di ñu wax rek li nga xamante ne moom mooy wàllum volet diine bi parce que nee nañ yow yaa ko yore fële sa Maroc dama lay daal di bàyyi rek nga wax ma nan nga koy doxalee foofu waaw soxna Maymuna alhamdulilah Cheikh Ahmed Tidiane Chérif waxtaanee ko yomb na waaye yombul ndax
Xaaji Maodo dégg naa léegi mu ngi koy wax wala boog Xaaji Babacar mu ne mooy daj dëpp gi waaw daj dëpp gi moom mooy daj dëpp gi nag ndax soo demee ci jaar-jaaram da ngay fekk na mooy daj dëpp ndax la tax borom xam-xam yi bind ci moom lu bare bari te moom mu sañee wax ca jamono booba nga xam ne Fès tey buñ la doon wax fii ci Sénégal dañ lay wax ne le mooy Ndar te Sénégal buñ ne la ndar-ndar bi rek am na luñ ca nam Seydina Cheikh jamono booba ca Fès mbong la woon ci xam-xam ci ñaari fànn yëpp muy ilmu sharia wa ilmu alxaqiqa ñaar yooyu la la boole woon géeju ci géeju boo xam ne amutoon ci morom kon buñ ne mooy daj dëpp gi mën a la hankay moo tax mu sañ a yëkkati tànka waaye xam nga loolu yëpp mën nga am xaqiqa am sharia mais amul la nag sañ-sañ buy tax nga yëkkati sa kaddu wax ci kaw borom mooy yàlla yëpp waaye moom am na sañ-sañ boobu lay xam-xam mën na bëri ci sharia ci haqiqa nga yeewu nga muus nga am alal waaye bu dara desul lu mooy sañ-sañ nag ca wàllu yàlla ga nag su boobaa nag da ngay def nemm nag wala xadara bi ci boppam dara di lay régleel boppam moom Seydina Seex nag ca jamono boobale mu yëkkati loxoom annoncé ci àddina bi yëpp ne qadamaaya haatayni ala raqabati kulli waliyin min ladun aadama ila nafqi fi suur sama ñaari tànk yi teg naa ko ci bépp loosu koo xam ne am na may yàlla ak ci amul may yàlla ñëpp teg naa sama ñaari tànk yi ci seen loos li dalee fii loolu la waxoon benn taalibeem ne ko déet Cheikh loolu kat yaa ngi koy wax waaye am na ku la ci jiitu woon mu ne ko kan mu ne ko Cheikh Abdou Qadir Jeylaani mu ne ko waaw Cheikh Abdou Qadir Jeylaani naam jiitu na ma ci waaye moom ba ma ci jiitoo daf ne woon jamonoom man nag li dalee fii ma la ko waxee ba yow ba yób asu ba keroog bés penc ci sama tànk bi day tegee sama ñaari tànk yi day tegee ci loosu bépp nitu yàlla waaye nag ñaari nag tànkam yooyu la ndax mooy yim doon doxee nag ndax yooyu nekkatu fii kon nag war nañoo xam ñaar yooyu la mooy yan mooy xam-xamab sharia kenn mënu ko caa dab ndax lépp li la joon ci xam-xamu sharia bu masaana agsi ci Seydina Cheikh da koy leeral booba fóori yi ne woon Fès yépp dañuy mujj waaru ñu ñëw nag ci wàllu ilmul haqiqa foofa boo fa duggee ak moom foofa nga koy futtilee nag sa mbubb nga xam ne kii nag du moroomu gaaya moo tax nag moom Seydina Cheikh boo demee sax ci benn téere boo xam ne benn taalibe moo ko taalif ci moom muy Cheikh Aliyun Harasim Barada taalif na benn téere bu ñuy wax Jawahirul Maani Jawahirul Maani mooy or boo xam ne moo gën a foor ci or yi waaye nag boo ca duggee am la nga doon bëgg noonu la tuddee téere bi mu def ca téere ba nag waxi Seex lu mu ko daan laaj lu mu jàng ci moom lu mu nemmeeku ci moom ak ni mu daan dundee ak nit ñi lépp mu dal di koy indi ca téere boobale muy Jawahirul Maani soo demee foofa nag ca ngay door a nangul nag Seex ndax bu fay wax daf lay waxee maa ngi lay waxee ala bisati sharia nga dégg mu ne la nag fi ne wax ji ma lay wax nag boo demee ca téere ya da nga fay fekk lii ak lii ak lii dugal ca téere rek boo demee da nga ko fa fekk waaye bu ne la nag ala bisaatil xaqiqa ala bisaatil xaqi rek soo fa ñëwee rek da ngay fekk ne nag foofa nag may yàlla dong borom may yàlla gi mooy ki dem ba jeex ci yàlla ba nga xam ne moom yëgatul nekkam ci biir nekkinu yàlla gi nga xam ne yàllay kese moo fay dox foofa nag ngay déggee wax jooju nag foofa nag la Cheikh Ahmed Tidiane ma ne ñu bëree bëri soxna si kon ma wax la ne la bu ñu dégg duggee Maroc ba wàcc aéroport wu Casablanca bu ñu déparé foofa nag ba ne ci bis bi li nekk nga xam ne moom la ñuy njëkk a def mooy dañuy ubbee waxtaan wi ñaan gi kaamil lay doon kaamil bi de man ma koy faral di jàng danaa ko jàng sax ay weer ñu door a agsi ca bis ba léeg-léeg ci semaine u gàmmo gi laa koy boole di taasu aale ci màggaayu Sayyiduna Muhammad bu ko defee nag buñ demee ci yoon bi nag buñ bàyyee nag nit ñi ba ñëpp ñu toog kenn ku nekk nag dal bu ko defee ñu dal di ubbi dal di nuyu ñëpp sant ñëpp waaye wax nit ñi li tax ñu jógee Sénégal dugg Maroc jël seen alal jël seen temps bàyyi seen i lal
bàyyi seeni kër sëriñ yay gàmmo bàyyi seeni njaboot jël seen alal yooyu ñu jël dal di koy financé ne dañuy gàmmo ji ak ni gàmmo mel fii ci Sénégal ak ni mu fi bëree ak ni mu fi xumbee ak ni mu fi neexee ak dundu gi ngay dundu yonent yàlla Muhammad boo toogee ci jataayu gàmmo yi nga man koo wan gannaaw dafa am lu ko jar soxna la ko jar mooy Seydina Seex soo ko defee fii da nga koy am waaye dama ne boo ko defee ca wetam nag foofa la gënee nag alxuraan waxoon na ko saxaaba yi mu ne leen ki jël alalam dépensé ko te demul ci xare bi bokkut ak ki jël alalam dépensé ko ba noppi dem ci xare bi mu ni ki nga xam ne nag amul dara waaye dem na ci xare bi kooku itam mënta bokk ak ki nga xam ne dafa am alalam dépensé ko te demul ci xare bi ma ne kon ku am sa alal jël ko financé ko nga ne damay gàmmoo ji ca Seydina Seex bu ko defee màggalee foofu juddi yonent yàlla Muhammad waaye ma ne bu fekkoon ne luñ doon gañe la yow daal gañe nga ndax nag da ngay am gàmmo comme ni ko waa Sénégal yi amee waaye nga amee ko itam ca wëttu Seydina Seex te Seydina Seex kat waxoon na ne mu ni sama saawiya bii bi mu koy tabax mu ne bëgguma benn alal bu lewu dugg ci lu ne may nañ ko ko waaye buñ ko mayee da koy joxeyaat même buur bi sax Mawlaay Suleymaan joxoon na ko alal pour mu def ko ci saawiya bi mu ne déedéet sama alal ju set laa ciy def ndax sama maam Sayyiduna Muhammad moo ma xamal mu ne ma lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci place bii yàlla da koy nangu mu ne kon bëgguma alal ju lewu di ca dugg loolu moom kat moo ñemee woon a wax loolu moo ñemee woon a yëkkati loxoom ca jamono boobale ak ni xam-xam mel ak ni nit ñi yeewoo woon ci wàllu xam-xamu diina mu yëkkati loxoom mu ne ku fi taxaw maa la man ku fi taxawati maa la man ku fi taxaw maa la man mais ku fi taxawati maa la man fan laa la manee ci ñaari anam mooy ci sharia loo xam indil ma ko ma wan la ca loo xam ne xamula ko ca ci xaqiqa loo xam indil ma ko ma wan la ci loo xam ne xamula ko ñu ne ko mu ne ma ne man damay gis sax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam borom xam-xam yi ñu ne ko déet Cheikh yow waxati nga lu ëpp di ñu ne buur bi gis nga ko de ñun ñu ngi doon wax ci wàllu sharia wàllu téere yi mu far ñëw ne moom day gis yonent yàlla Muhammad ak bi yonent yàlla Muhammad génnee àddina ak léegi Seydina Cheikh na leen kay man dama koy gis yàq sa tan la manaama demal ci téere tariqa bi yëpp da nga ko fay fekk ñu bëri ñu ngi koy di jam Seydina Cheikh waaye dama ne ku masa tekki ku ne rek batu gannaaw topp na la kon nag ñi tekki rek la ñuy jam budul loolu ñu xas ñi nga xam ne tekki yu yal nañu yàlla musal ca lool moom Seydina Cheikh nag ci mbaaxam noonu la doon dundee ci biir arab yi ci biir Maroc mu nekk réew moo xam ne dañoo gëmoon seen bopp nag surtout ca xam-xam nag ci jamono boobale waaye Seydina Cheikh ñëw rek ñëw nag ngir ka Mawlaay Idris ñëw nekk foofa ca jumaa joojule waaye wax dëgg yàlla nag Seydina Cheikh li mu wax gaa yi loola mooy la nekk du moromu gaa yi fam leen rawee nag foofa kum neex demal nga seeti ko su boobaa da nga xam ndax moo la raw wala moo raw keneen macha allah mu ngi noonu defe naa lu mu si wax am na si solo lool ayca oustaz beneen oustaz baal ma oustaz As dama lay daal di bàyyi yow tamit nga daal di joxe li nga xamante ne moom nga ñu indil ba pare aussi ñu daal di sóoraale temps bi bu ñu paree jox El Hadji Maodo bu ko defee rek ñu daal di defaat tour de table daal di def tàggoo ndax plateau yi des na amee nañ 4 plateau incha allah bi mooy suñu premier plateau amee dese nañ yeneen 3 lépp li nga xamante ne bëgg nañ ko si rek bu neexee yàlla incha allah dinañ ko si daal di def ay ca oustaz waaw xanaa di sof rek fi nga xam ne si la Maodo Malick Wilane taxawee muy Seydina Cheikh rawee wut benn góoru yàlla lu dul teg tànkam ci sharia teg tànkam ci sharia bi nag mooy lépp lu mu wax dafa wax ci Jawaahirul Maani bi kii imaam doon nettali léegi bépp wax bu ngeen dégg ci man Seydina Cheikh ma wax ko peese leen ko ci balance sharia bu fekkee wax ba dëppoo naag balance ba maa ko wax su dëppoo wut du samay wax Jawaahirul Maani comme ni mu ko waxee Ali Arasim Barrada bind ko waaye muy waxu Seydina Cheikh lépp li mu wax daf koo topp rek bind ko li mu nettali li mu jëf teg ko ci Jawaahir soo demee ci Jawaahirul Maani boobu mënoo fa fekk benn waxu Seydina Cheikh ci jàngkat yi xaw ma nag cinéma kat yeeg ñi nga xam ne dañoo mel ni man feruñu dëgg la Jawaahirul Maani boo fa demee mënoo fa fekk benn jumla Seydina Cheikh bu mu wax boo xam ne
tegewul ci charia da koy indil tënk ci charia bu leer naññi indi hadis yonentu bu leer naññi léegi nag dafa am lu xew ci jamono bi mooy damay lekk ba suur naan ba màndi weddi loo xam ne gëstuwuma ko man suñ ne ma États-Unis nii la mel ma toog fii ma toog naan États-Unis amul loolu te man musuma dem jam ñaajo day doy waar dëgg la mais Seydina Cheikh boo demee ci jawa te mu raw góoru yàlla yëpp nag loolu la ko yàlla may ndax xëy na temps bi dafa gàtt waaye mu ngi firi alquran façon firin boo xam ne ci jawaahirul maani amul benn góor dama wax peese samay kàddu te it comme neexit nga wooma fu la neex mais amul benn góoru yàlla bu firee gum alquran ñu gis ko ku mel ni Seydina Cheikh ni mu ko firee waxuma nag pour fanatique ndax yàlla yónni na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana am ngeen benn exemplaire boo xam ne nii topp leen ko roy leen ko ñuy gëstu Seydina Muhammad di ko topp di ko roy kon Seydina Cheikh bu ñëwoon yoon woowa ñu doon royee Seydina Muhammad mooma bëgg ñu cee jaarloo ca ñal la ba dëkk fële ca Fès ñun ñu dëkk fii ci Sénégal duñu ko nangu mais nag ci mbaaxu yàlla gisaguñu ci mbind benn góoru yàlla bu bindee ni muy bindee wala mu wanee xam-xam ni muy wanee xam-xam ma gën a dellu si ci comme li muy wax ci coono bi nga xam ne doomu aadama mi ngi koy am ci sonn pour ziyaare ji waliyu ziyaare waliyu ñun doomu aadama yi kenn ku ci nekk dañ koy joxe exemple rek ci courant bi li nga soxla ci sa studio bi ci courant soxla woo centralu ba nekk fële ñu la koy indil bu ñu la ko indilee dañ lay yàqal doomu aadama yi noonu lay mel kenn ku ci nekk li nga soxla ci sa boroom dafa am étape boo bëgg ñu la koy jox gut li nga mën a lekk benn ñaar ñett ku ne la nga tolloog loolu nag suñu borom ci mbaaxam dafa organiser addunaam comme ni gouvernement organisé woo kenn ku nekk soo soxlaa Macky Sall am fooy jaar sa soxla ca ka ngay jaar mu réglé wu te ki ko réglé ka ko réglé kooka Macky patron yàlla looloo tax mu indi nitu yàlla yi indi leen pour ñu jàng yóbbu doomu aadama yi ci seen borom ñooñu nag ci mbaaxu yàlla koo ci topp te mu tege ca sharia teg tànkam ci sharia moo lay wommat ba yóbbu la ci suñu borom wommat googu nag ziyaara bi nga koy ziyaara ji si dafa bokk ci loolu moo tax tey jii doomu aadama bi jóg jël paasam jëw ne day dem Fès ziyaara ji Seydina Cheikh yow dof bu mel ni man mën nga ko xoolee ni kii dafa jóg fii pour seeti ji benn naar waaye it ki dem Màkka it benn naar la seeti waaye nag la ca naar ba ki nga xam ne mooy joxe di maye lu ko neex moo ko fa def yàlla moom mooy maye te nag mayem du tàggu nag damay wax ma ne toujours iblis li mu daj ci jaamu suñu borom metti na lool mais neexut yàlla yàllaa ko xool ne ko neexoo ma kenn mënu ci dara nag te yàlla kenn du ko laaj nag moom mooy ñëw naan ñu li ngeen def mais moom kenn du ko wax li nga def moo tax mu neex ko la mu may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu may ko sëtam ba Seydina Cheikh moo tax ziyaara bi nga koy ziyaara jee ku taq ku mel ni man tey mën nga jóg ziyaara ji Seydina Cheikh booy dugg Maroc sedd wecc ci barki Seydina Cheikh ñun nag fanaatiguñu duñu ay dof duñu ay jaahil xam nañu li yàlla wax xam li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam mais wax nañu lu leer a leer ne la boo jógee pour ziyaara ji Seydina Cheikh teg ko ci xam ziyaare ji nitu yàlla ak ban impact la war a def ci nit booy jëlee sa avion boo neen cëpp Casa da ngay seet wecc kon loo fa ñaan mu nangu dama am benn papa boo xam ne da daan wax ne boo may joxee bi demoon ne ma demal Maroc ñaani ji daf may leer ne su ma demee ba aéroport ba dugg ma xam ne billet bi moom kon jënd nga ko sa aajo faju na kon daal xam naa tey jataay bi dafay war a gudd te mënuñoo développé ndax kilifa yee fi nekk ñoo moom jataay bi ñun dañ leen gunge rek ci tënk daal gom noonu loolu lañ daal ne danañ ko ci dugalagum ci wàllu Seydina Cheikh dëgg la macha allah kontaan naa trop si tey jotaay bi nga xamante ne moom la ñu am damay daal di bàyyi Oustaz Maodo mi nga xamante ne tey max moom ñooy présenté li nga xamante ne moom mooy émission bi moom tamit mu daal di si sànni ay kàddoom balaa laataa ñuy tàggatoo. waaw soxna May na xanaa di kontaan bu baax ak di bëgg ci Hadj Malick Wilane ak Hadj Malick Niang as Wilane dafa wax ay wax yu am solo yoo xam ni nit ñi dañ ci war a bàyyi xel ba pare li ci ëpp solo
mooy daf lay tegtal ne la demal ci téere sàngam macha allah. wax boo gis day am tegtal boo bëggee xam li yàlla wax bu toog di xaar asamaan si taw nga ciy gis li yàlla wax demal xoole alxuraan boo xoolee alxuraan ci la ngay xam li yàlla wax lan la kon boo wëree ci téere yi nga xamante ni nii wax nañ ko Cheikh na Tidiane wala Cheikh na Tidiane ci boppam mu waxal ko boppam di nga gis ni kiy wax yii benn wax mooy firndeel ni naxul kenn mooy lépp loo xam ni waxal nañ ma ko ne maa ko wax jël leen balance ngeen pesé ko noonu la ko xaaj ma as waxee ngeen pesé ko ak charia su tolloowee sama wax la su tolloowul du man dañ ma koy jiiñ yenn saa nga gis ku jël tagg sànni ko sëriñam fekk da koo xaslu ku jël tagg sànni ko sëriñam fekk da koo xaslu cheikh rek ngay gis mu woote tarixam lim la sant boo ñëwee fekk ko ci yéenay wasifandoo yéenay xadarandoo yéenay laazimandoo macha allah. lim la sant boo ñëwee fi nga koy fekk waaw moom lan la sant lii la alxuraan sant dëgg la. nit du jàng lu gën a rëy fatiha mu ne la boo ñëwee muslul ci seytaane jàng fatiha yàlla moo ne ci alxuraan su ngeen bëggee taw bi di ñëw ma jéggal leen seeni bàkkaar seen njaboot barkeel lu ngeen bëgg am ko mais dee leen bëri lu ngeen def istighfar fa xultu staghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumditkum bi amwaalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara cheikh ne la kon def ci fanweer bu dee da ngay wasifa defal astaghfirullah al azim alladi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum fanweeri yoon bu dee da ngay wasifa yàlla ne man yàlla ak samay malaaka ñu ngi ànd di julli ki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waa ñun nit ñi bu ñu yàlla woowul woon ñu war a dem faf mu wooñu dëgg la. inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi mu ne yaa ayyuha alladina amanu kon sallu ñun ñu ñëw yàlla di julli ak yeneen ak ay malaakaam ci yonent bi nañu julli leen ñu ñëw cheikh ne la kon bu dee da ngay wasifa jullil ci moom juróom fukki yoon te salaatu bi ngay jullee ci moom nit du jullee salaatu bu gën a rëy boobu ci kaw suuf dëgg la. nga pare ci loolu yàlla ne amul yonent 124 000 yi amul ku ci woote lu ëpp laa ilaha illallah cheikh ne la kañee ko yàlla bu dee xadara defal bu dee wasifa defal téeméer bu dee laajum defal téeméer léegi nag soo paree nag tuub nga jullit ci yonent bi bàkk yàlla nga ne yàlla léegi kaay Seydina Muhammad a ngi nii nga jël jawharatul kamal nga wan yàlla ne ko ki ma doon waxal ci salaatul fatiha dama doon wax mooy kan waaye lii mooy jikkoom nga jël ala ayni xaqir la ci tatajalla jël jawharatul kamal def ci 12 waaye yow dama ne soo paree foofu loo wax yàlla defu ko xoolaatal sa bopp dëgg la. waaye la nga def sell na beneen bi ma koy tëjee mooy li as dafa wax lu am solo nit paas na fii billet dëgg la. dem Europe pour fecc kese dellu siwaat dëgg la c'est vrai. wala déet dëgg la. nit jënd na billet bu gën a cher ñoom li ñuy jaay pour li ñuy jaayee seen billet pour dem 800 000 fees kese. waaw pour dem fees bii nit jënd na billet bu ko gën a cher te bu demee dana am fecc benn dana dugg ca saal ba ñaar dana gis musicien bi tëgg ñett waa léegi yow nga jóge fii ànd ak waa ATT nga paas dem ba fees seeti Cheikh na Ahmada Tijani boo ko gisee gis na la boo ko gisul gis na la laay dëgg la macha allah. waaw te it nag boo xasee toog ci raw doom boobu wallahi alazim am na ngelaw lu la fay upp di nga xam ni kii bokkul ak ngelaw yii de déedéet. ngelawu Dakaaru gii ak ngelaw gi nekk ca raw du Cheikh Tidiane wallahi du benn de dëgg la. loo fa ñaan yàlla defal la ko dëgg la. waaw kon nañu bàyyi xel ni ki ñuy ziyaare fi ma koy tëjee dafa am kaddu bu mu wax wilaan wax na ko léegi xaw ma aas wilaan na ko wax wilaan dafa ne Cheikh Tidiane nee na xaddama hayataani ala raqabati kulli waliyillaahi min ladun aadama ila nafxi fi suur sama ñaari ndëggu yii teg naa ko ci mbaggu kuy waliyu ca maam aadama ba ba buftu bi di wal léegi teg ndëggu yi ak yooyu amul solo xam nga lu am solo waa Cheikh ki mu teg ndëggoom kan la waliyu la wax waliyu dëgg la. ki nga xam ne à part yonent ak saxaaba moo gën a fort ci yàlla dëgg la.
Cheikh ne kooku ñooñu bu leen yàlla dajalee ñoom ñëpp man Cheikh maa leen féete kaw bu ñoom ñëpp toogoon ci place di waxtaan su ma nee tël ma général bi macha allah moo tax sëñ Babacar ne ko kullu shuyuuxi fa xawlul xaqi munfaridan min xadratil xay bi anna rabba alaaw man mën naa nekk taalibe bañ Cheikh na Tidiane waaye sama sëriñ bu yëgee ni Cheikh laa bañ man moom man lay bañ dëgg la ndax boo xasee teggi Cheikh feneen foo dem duñ la faale ndax Cheikh ay patron bi macha allah waaw mi ngi noonu macha allah Aïcha mu ngi noonu plateau bi defe naa am na solo lool vraiment ndax tey dama fi toogaax ñetti Maodo lu doy waar loo xamante ne mësuma ko gis mësuma gis plateau bu boole ñetti Maodo te man kese maa ko fi def mi ngi noonu kon mi ngi noonu kon man maa ko fi def dama koy sante yàlla bu baax a baax ndax avant xale laa te maa ngi seen biir ñoom tamit ñu yaatal ma wan ma yoon ba tax na tey jii lii ma mën ko diriger maa ngi di jaajëfal bu baax a baax waa ATT si confiance bi nga xamante ne am nañ ko ci man ma remercier bu baax a baax ñëpp ñi nga xamante ne bokkaloon naa ak ñoom plateau mais daal di bàyyi PDG defe naa am na lu ndaw lu mu si bëgg a sànni rek balaa oustaz di tàggatoo. waaw balaa oustaz di tàggatoo man li ma ciy sànni moom mooy xamoon naa ne temps bi noonu lay demee. Asnia ak Maodo. liñ fi fekk ak Maodo Malick Wilane. xamoon naa ne 1 heure de temps voire 1 heure 30 dina tuuti lool. puisque yenn saa yi dañuy jógee Marrakech yi dem Fès mu nekk 5 heures 6 heures de temps. te du doy. kon xamoon naa ne tey dina tuuti. dëgg la waaw Asnia ñëw yokku ci. Maodo ñëw yokku ci xamoon naa ne dina tuuti. dëgg la mënuma bañ a di tàggoo nag. te gëmërëmuma ñi nga xam ne ñooy les amis de Fès yi nga xam ne chaque année. fu ñu nekk ñu ngi fexe ATT jëm ci kanam ci turu président bi Abdourahmane Gueye ak Issa Gueye Assa Diakha bi présidente yi la bokk également ñoom Ouli Dione ñoom Mohamed Pouy mais di ci boole également waa Cité Sonatel Nafi Diawara ak waa Cité Sonatel nga xam ne ren am nañ délégation bu mag boo xam ne ñooy dem gàmmu ji dañuy dem Tivaouane ba pare dem gàmmu ji ren waa Pikine yi ak Adja Ndeye Mané Fall di ci nuyu itam waa Abbas Ndaw ñoom Awa Sidibé ak ay xaritam di ci boole Anna Bopp également bu Mbaaw nekk CTO aussi boole ci mais ak président Abissi bi nga xam ne moo jógee Màkka ñu ngi koy ziare tamit waaw di ñëpp ñi nga xam ne daal ay leader lañ di liggéey pour ATT di gërëm nag ñi nga xam ne ñoom laay liggéey loolu ñi nga xam ne ñoo ànd ma laa ñoom di liggéey ñooñu dañu dem ba nga xam ne seen i dépense ak seen i frais yooyu yëpp ñoo ko def pour affaire bi dox dëgg la ñooy Babacar ñoom Bokar ñoom Mami Sarr ñoom Omar ñooñu ñëpp ñooy dem ba nga xam ne def seen dugg ci biir def ci seen alal sax pour mu dox dëgg la waaw donc ñooñu ñëpp maa leen di gërëm dina bëri kii incha allah cheikh bi rek doy na leen dëgg la cheikh bu doy na leen cheikh rek doy na leen dëgg la waaw ñoom lii fi nekk di Babacar xam naa ni kontaan na dëgg la kontaan na lool macha allah ay te ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax damay daal di bàyyi ki nga xamante ne moom mooy waaw di bala ngaa terminé rek waaw bu ma terminé te remercier wu ma structure bi dëgg la di remercier monsieur Sarr mu doom bàyyi dëgg la di remercier waa Jama TV yëpp dëgg la di la remercier ak ñi nga xam ne ñoo nekk les hommes de l'ombre la dëgg la nekk ci gannaaw dëgg la ñoom ñëpp maa leen di remercier dëgg la à travers seen ci oustaz bi Maodo ñoom ñëpp maa leen gërëm di leen sant macha allah waaw jërë ngeen jëf merci beaucoup Aïcha mu ngi noonu damay daal di jàll si oustaz Maodo Wilane su ma juumul macha allah ndax tey Maodo yi suñu sëriñ waaw tey Maodo yi moom macha allah oustaz ma daal di lay bàyyi rek nga tàggatoo ak téléspectateur yu Jama TV ba prochaine plateau yi incha allah. macha allah soxna Maymuna kontaan nañu lool. dëgg la ci plateau bi muy Jama TV. di kontaan it ci mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy déglu. waaye di gërëm ñëpp di ci profité itam nayoo bi nga xam ne dañ koy nayu réew mi. di ko jaarale ci kilifa diine yëpp. ñu jël nayu kilifa diine yi ak taalibe yi ak ñëpp ñu ngi leen di nayu te di ko jaar ci sunu loxo sëriñ. pour que mu jot ci ñëpp muy sama atu Cheikh Thierno Abdourahmane Bari atalallahu umrahum wa ayyadahum bi nasri. ñoom ñëpp yal na yàlla guddal seen fan. leen daal danaa la ko wax. fii moom dara xaju fii. wolof day wax ne nag li duuf ci nag wi xajul ci cin li. waaye li ma soxla kum jaral jëlal sa xaalis nga dem ca ATT nga financé foofa sa alal nga xool gannaaw si Ahmada Tidiane moo la ñor wala yonti yàlla Muhammad la ñor wala boo nga bëgg a ànd ak waa ATT dama ne mos dolli la soo ànd ak ñoom benn yoon diggante na Casablanca ba ba ñuy demee Rabat ba ba ñuy demee Marrakech ba ba ñuy demee Fès ba ba ñuy demee Ifrane waa foofa nag la fa nekk nag
foofa rek la nekk nag ku ko bëgg a dégg nag jaaral fii ci ATT. salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah waaleykum maa salaam. ngi lay ziar bu baax a baax di am mbégte ak contentement oustaz yow itam ma daal di lay bàyyi oustaz Maodo nga yow tamit nga daal di tàggatoo ak téléspectateur Jama TV bi ñu lay seetaan. waaw soxna si ñi ngi gërëm ñëpp comme ni ko ñi fi jaar waxee. ñu ngi gërëm waa télé bi. di leen ñaanal seen structure bi yàlla na dem ba gën a kawe ci réew mi yàlla mën na ko yàlla na ko def. amiin yaa rabbi. di ñaan nag waa suñu daayira bi ak suñu association bi ñuy nga xam ne ñooy liggéey ak waa ATT. les amis de Fayaz ak ñëpp rek. ñi képp ku ATT njaboote rek. ustaas yeeg yëpp ñu ngi ci biir. yàlla yëkkati. gën leen a yëkkati. ba ñu yegg fuñ ko foogeewut. di ñaan yàlla na yàlla wàcce ci réew mi jàmm. amiin yaa rabbi. képp koo xam ne nekk nga Sénégal. nekk nga Afrique nekk nga ci àdduna bi yàlla na la yàlla may jàmm. amiin yaa rabbi. yàlla na yàlla def Sénégal dëgg way gëm. amiin yaa rabbi. kenn ku ci nekk ci loo gëm nay doon dëgg gëm. yàlla na fi yàlla jëlee naafeq. ñu baalu nag di sànnee benn kii di fàttali ak encore une fois suñu mbokk képp koo xam ne nii. yaa ngi mbubboo tariixa Tijaan. nga xam ne tariixa bi du tariixawu parparloo wala tariixa déedéet tariixa teg sa tànk ci charia la. Seydina Cheikh mësta julli lu dul ci mbooloo. mësta tardé mbalaanu wasifa. mësta def lenn lu dëppoowut ak charia. kon nag nekk naa Tijaan. mel ni man di def lu la neex. loolu Seydina Cheikh bu defoon bu bàyyi woon julli ji ñàkk a dem tarixa bi day do génn ci tarixa bi moomul tarixa bi de. dëgg la taalibe la mu xàddam la ci biir tarixa bi rek. comme Seydil Wilaan ak keneen ak keneen. mooy magu mu xàddam yi nag. kon ñi ngi ñaan di gërëm ñëpp di sant nag sëñ Babacar mi nga xam ne comme ni ma koy waxee moom tamit infatigable laa ko tuddee. ñi ngi nuyu ñëpp. di leen sant. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah ayca mi ngi noonu ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax daal di bàyyi ki nga xamante ne moom mooy oustaz Maodo Niang borom Medina moom mi nga xamante ne mag moom tey ñoo partagé plateau bi doon présenté li nga xamante ne moom mooy émission bi doon fi dalal waa ATT aéroport travel tour di leen ñaanal ñoom tam bu baax a baax oustaz Maodo. damay daal di bàyyi rek nga daal di def tàggoo burul tàggoo. ba prochaine plateau incha allah. incha allah. soxna may naa ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. di gërëm sunu wayjur tabaarakallaahu alxaaji Moussa Sarr. ñaanal ko yàlla mbooloo mi mu jiite yàlla na ko yàgg jiite. yàlla na yàgg jiite mbooloo mi yàgg topp ci ginnaawam. jiite na benn yoon joxe lengay. Cheikh na Tidiane tànnaat ko. ne ko yaa war a jiite. mu continuer di jiite dara ñaawul yàlla bu dara ñaaw. papa yàlla na nga jiite ay ati at. boo jiitee koo jiitee lu mu ñaan yàlla na nag. ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nuyu bu baax a baax ziyaar sunu sëriñ. Wilaan. tabaarakallaahu moom itam ñaanal ko yàlla guddal fanam. yàlla yokk wéram. lépp lu mu wax. képp ku jëm ci na Tijaan yi lépp lu mu leen wax. ñi koy déglu yàlla na yàlla defal leen sami'na wa ata'na. bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wasallam. sama doomu baay sama turandoo moom sama ñaari yoon. moom sama doomu baay la ña ngi la sant ma sant ñang mu tudd Malick ma tudd Malick. kon Hadj Malick maa ngi lay ziyaara bu baax a baax. di la ñaanal yàlla yow itamit dal gi. ak teey gi ak wax ju fasaaxa bu leer bi. moo lay wan ni taalibe Cheikh Ahmed Tijani. benn tampon la am. mooy xam-xam. dëgg la. taaliba Cheikh. benn tampon rek la am. mooy xam-xam. boo ko amul rek yaa ciy booleelu sa bopp. waaye boo ko boo. di gërëm ki tax ma teew. dëgg la ndax cofeel gu dox ci suñu diggante. tey lañ mës a gisee. dëgg la muy Serigne Babacar. moom itamit ziyaara ko bu baax a baax. moom turandoom. li mu woy Cheikh na Tidiane yi. bëriwul ku ko woy Cheikh de. dëgg la turandoom. way na Cheikh na Tidiane yi way yudul jeex. kon sëñ Babacar maa ngi lay ziyaara bu baax a baax. di la wàkkee sa wàccuwaay may naa di la ziyaar. dëgg la sama benn xarit bi may ñëw dama jaar këram. dëgg la falaa jullee timis. dëgg la yàlla xam na ni yére bi ma ñëwoon pour sol ko mi ngi ci sama kii bi ma denc. dëgg la dama ñëw këram jullee ndoog moom timis. mu wàccee yére bii. ne ma sol ko. macha allah def naa ko hëddiya Cheikh na Ahmed Tijani. macha allah ma sol yére bi. mu jël parfum bu neex parfum ma ko. moom laay xeeñ nii. macha allah yàlla na yàlla solal ko ay yére. yàlla xeeñal ko ay parfum yu neex. ci barke yonent sallallahu alayhi wasallam màggal gii ñu jëm. yàlla na ci yàlla def jàmm. Serigne Mountakha Mbacké. yàlla nay sagul lislaam. yàlla na yàlla sagal ko ci màggal gii. sagal ci jullit yëpp. ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. waa ATT itam
dem ci jàmm. ñëwaat ci jàmm. incha lu allah ngeen ñaan yàlla ko yàlla na. amiin yaa rabbi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi. macha allah mu ngi noonu man itam ma am mbégte bu baax a baax ak contentement doon présenté li nga xamante ne moom mooy émission bi jaajëfal bu baax a baax sama papa yi toog ñoom ñëpp ma ñaan leen yàlla may leen gudd fan gu ànd ak wér. ñoom est-ce que léegi dooy def ay émission diine sax. ku dem de ba bàyyi may naa show bi à côté. muuraay bi dalaa jàpp de. doy na wa loolu la ñuy wax doy na waa de mi ngi noonu ma jaajëfal leen bu baax a baax macha allah jaajëfal oustaz Wilane xam naa ne incha allah prochaine émission di fi ñëwaat yow xam naa ne dañ lay mujjee nangu si waa ATT ziar aussi oustaz Maodo moom tam daal di remercier bu baax a baax PDG ATT moom tamit wax dëgg yàlla yàqu si dara bi ko tonton Babacar man dama sonale man dama lakkale déjà ndax dama koy topp di ko karkaree rek moom tam xam naa ne ma koy karkaree noonu la lay karkaree ba tax na ma lay jaajëfal bu baax a baax si accès bi daal di jaajëfal tonton Babacar Gauche bu baax a baax ndax ku ne xam na ne bi ma dalee liggéey ba léegi mu ngi topp sama ginnaaw lu nekk mu ngi koy def maa ngi ñaan yàlla bu baax a baax yaa na dund ba ma teral ko daal di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo nekk si ginnaaw ñoom DG ñoom ñëpp tonton Lamine Sarr aussi ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal moom tam yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér jaajëfal Mara bu baax a baax jaajëfal aussi ñëpp ñi nga xamante ne rek toogoon nañ di ñu seetaan internet bi ñu ngi seetaan def nañ ay commentaires yu bëree bëri mais temps bi mayu ma pour ma lire ko ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje prochaine émission ak waa ATT incha allah jërë ngeen jëf. def appel pour ngeen ñëw ñu ànd Fès li ñu naan ila Fès rek nag macha allah ku demul Fès rek bokkoo ndaxte tamit Seydouna Cheikh liñ ci wax yëpp dafa rëy moom nag li mu def ci diine bi li mu def ci diine l'islam te ñun ñi jokku ci te murit tijaan ñëpp benn lañu ñun daal képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah ñi ngi lay woo murit yi ñi ngi si suñu biir ampagaay di ñëw di ànd ak ñun Fès tout le temps ndax xam nañ ne lii du caaxaan ñi ngi woo ñëpp rek tarixa boo munti bokk rawati nag tarixa maam Cheikh Ahmad Tidiane ak tarixa maam Babacar tarixa boo xam ne maam Alaaji Malick moo ko fi teg instauré ko au Sénégal ñu am chance lool chance bu rëy nag ndaxte nag kenn du Aj Malick macha allah moom it du kenn de macha allah moom mi xam bay wax lu bëri ci yonent bi li mu ci wax yëpp ku ko dégg jaaxle Seydouna Cheikh buñ la koy woyal ci biir tariqa bi da nga naan c'est pas possible kon boog di woowaat rek sama mbokk jullit yi di leen wax ne Adja Issa mooy présidente bi ñun ñu nekk ci bureau bi nekk membre de bureau mais nag doxewuñ ko waxewuñ ko ñi ngi woo suñu naataangoo yëpp am na sax ñu nekk fii ci Ndakaaru nag sama géejawaay bi ñu commencé di dem di verser ca compte ba compte bi mi ngi nekk CMS képp koo xam ne am nga organisation bu bëgg bu ngeen ma gisee dinaa leen won orientation bi yóbbu leen ci ñi ma leen war a yóbbu ngeen continuer ñi ngi nuyu nag madame Mbaye moom daf koo dégg rek ñëw bokk daara alxuraan mi ànd nag groupe ma ngay dem di verser ja ca compte ba am na nag gàmmu ak gàmmuwaat ay waay bu ñu demee gàmmu ji gàmmoo Fès du dara du lépp mooy gàmmu Fès boo demee gàmmuwaat ba zikkër yi ñëw ba suñu mbokk talbe cheikh yi ñëw ba waa ñaseen yi ñëw nga xam ne lépp dëgg la zikr yi macha allah zikrulaay laa ilaha illallah bi dañuy wax waaye marocain rek moo mën a gàmmu ñun gàmmu yiñ fa def bu ñuy demee bay tagg yonent bi bu ñu sor xollee wóor na yàlla man dama naan c'est pas possible moom rek moo jara sor xolleel nag suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam Seydouna Cheikh Ahmad Tidiane di sëtam direct di léppam ñun nag ñu jokk ci rek nag macha allah man de maa ngi ñaanaleer sax nag samay doom cotiser leen de daaw demuma waaye ren de takk naa sama saak ila Maroc mu ngi noonu ila Maroc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom suñu yaay comme ni ñu ko waxee nee naa ila Maroc waaye boo si àndulee ak ATT doo am voyage bu neex loolu dafa leer dañuy daal di jógaat fii nag incha allah àndaat ak ñoom rek daal di duggaat feneen nee naa la du ma pare ak ñoom tànk li ma yëkkati rek matul
merci beaucoup. maa ngi leen di remercier yéen ñi yore caméra bi. boo mën macha allah di vraiment di xool seen télévision bi di leen wax ne à partir d'aujourd'hui dinañ ci adhérer di seetaan seeni activité defe naa Wakaam ngeen nekk ñu kontaan lool macha allah yow tamit def journaliste mi ñu ngi lay nuyu di la sant di leen ñaanal jëkkëru barke ci barke Seydouna Mohamed. mu ngi noonu comme ni leen ko waxee woon sànq jóge fi nga xamante ne moom mooy Géejawaay ñu ngi nii zone de Petit Mbao fa la ñu nekk fekk fi aussi suñuy papa ñoom tamit dañoo bokk si ñi nga xamante ne ñoom ñooy ànd ak ATT chaque voyage de gàmmuwaat bi dañuy ànd ak ñoom daal di si dem ma daal di nuyu ki nga xamante ne moom lañ fi fekk si ziyaar ko bu baax a baax jolo sa wàcc waaye bàyyi la nga nuyoog téléspectateur Jama TV yi lay seetaan. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant man maa ngi tudd Mohamed Pouy dëkk Petit Mbao sur la commune au niveau de la commune de Mbao agent là nag au niveau de la SECNA ATT bi nga xam ne moom mooy organisé depuis 2015 projet de voyage au Maroc pour le Gamou de Fès depuis 2015 yàlla def na chaque fois man maa ngi ànd ak ñoom def naa ak ñoom voyage 2015 def naa ak ñoom voyage 2016 def naa ak ñoom voyage 2017 def naa ak ñoom voyage 2018 et def naa ak ñoom voyage 2019 donc def naa ak ñoom 5 voyages et vraiment lu tax ma def ak ñoom 5 voyages dama gis seen taxawaay ni ñuy organiser voyage sur le plan religieux sur le plan administratif ak sur le plan social assistance bi ñuy def yooyu yëpp moo tax ma taamu leen di ànd ak ñoom bien avant nag may ànd ak ñoom au niveau de suñu service muy ASECNA au niveau de l'aéroport dañ fa amoon benn amicale boo xam ne bi depuis 2006 aussi ñu ngi doon organiser genre voyage yu mel ni di dem Maroc di def gàmmu Fès man premier voyage bi rek laa raté 2010 mais 2011 ànd naa ak ñoom 2012 ànd naa ak ñoom 2013 ànd naa ak ñoom bon xaw naa am expérience toujours di ànd ak structure ñuy dem di def voyage au Maroc ci gàmmu gi à Fès mais expérience boobu ma am tamit tax na ma gën a naw ATT ni ñuy doxale ATT na ki koy jiite mooy suñu doyen laa koy wax Moussa Sarr xam ne ñu bokkoon service ñu nekk fa mu taxaw ñu jiite ñu vraiment organisé depuis Abri structure bu njëkk bi Abri la ak collaborateur ñoom Babacar ak ñoom Boubacar Diop Babacar Diagne ak Boubacar Diop ñëpp ñu doon organiser expérience boobu ñu am nag moom la ñu continuer ba léegi donc vraiment muy structure boo xam ne bii man chaque fois damay bëgg di ànd ak ñoom di voyager parce que franchement ànd ak ñoom di voyager xéewal rek laa si gis et looloo ma may fit ba sama famille yëpp aussi ma leen xëcc di ànd ak ñoom ñuy dem di voyage sama yaay ànd na ak moom benn année ñu dem voyager dem def gàmmu gi à Fès même année boobu aussi tamit ànd naa ak sama frère petit frère bi ne sama kër Moustapha Sy Djamil borom Fass sax lañ koy wax ànd nañ dem voyager ci la même année aussi ànd naa ak sama beneen frère Ablaye Pouy moom c'est le maire de la commune de Mbao ñu ko gën ko xam si turu Ablaye Pouy Obama ànd nañ fa aussi voyager fa aussi moom Ablaye Pouy aussi il a très bien le maire Obama il a très bien apprécié le voyage ba tax na am na aussi moom bu mu ñëw ku mu indaale Mariama Faye bi nekk marché poisson et man aussi tamit par la même occasion ànd naa ak sama femme Ndeye Ndoye ñu gën ko xam ci turu Ndeye Ndoye madame Pouy ànd nañ 3 fois aussi effectuer ce voyage au Maroc pour gàmmu gi à Fès donc yooyu yëpp dafay firnde rek voyage bi niñ koy organiser moo professionnel moo rafet moo neex moo bi am day ànd ak famille moom yëpp daal di dem te si biir wax dégg naa aussi nga ne monsieur le maire bi nga xamante ne moom moo nekk fii Petit Mbao ànd sa frère la ànd na ak yow dem ba am na keneen te boobu ba léegi yéen a ngi xool ay nit yoo xamante ne ñu ngi bëgg ànd ak yéen. waaw c'est vrai loolu moom mën nañ ko firnde parce que voyage bi yàgg naa voyager nag parce que fi may liggéey muy ASECNA dinaa dem ay voyage mission ak stage donc aussi am naa chance aussi ànd ak sama femme ñu dem def beneen voyage donc xaw naa xam voyage comment ça se passe
mais voyage Maroc bi gàmmu bi à Fès chaque fois bu ma fa demee damay sentir un plus loo xam ne masuma ko sentir sama benn voyage. am naa chance dem voyager aux États-Unis ànd ak sama femme jël sama congé ñu dem def fa 1 mois mais vraiment voyage yi may def Maroc Fès ci gàmmu gi mënuma ko comparer ak voyage États-Unis donc pour dire vraiment voyage Fès bi li ma ciy sentir li ma ciy dund foofu rek laa koy dundee. am naa chance voyager Europe dem naa France dem naa Espagne dem naa Italie dem naa Belgique mais amul benn voyage bu ma mën a comparer ak voyage bu Maroc bi ci gàmm gi Fès ak structure ATT ñoom Moussa Sarr ñoom Boubacar Diop ñoom Babacar Diagne les collègues là vraiment ni may nekkee ak ñoom voyage bu ñuy organiser la ma fiy sentir foofu rek laa koy sentir moo tax tout le temps nag xarit bu ma am ma commencé ko ci mbokk yi may ànd ak ñoom comme ñu yàlla def na ay taalibe cheikh lañu ànd ak ñoom ñuy dem Fès tout le temps même sama frère le maire Ablaye Pouy Obama le maire de la commune de Mbao bi mu demee aussi une fois ba découvrir voyage bi am ko mu àndal moom aussi dafa décider l'année suivante jabaram daf ko yóbbu aussi mu dem voyage avec la structure waaw man aussi am na sama yeneen 2 sœurs yu ma yóbbaale woon ñu dem voyage avec la structure waaw xam naa damay lancer un appel comme ni ngay wax Petit Mbao comme fa laa dëkk commune de Mbao mais damay weesu Petit Mbao ak commune de Mbao damay képp ku bëgg a voyager à travers le Sénégal à travers la diaspora nga bëgg a voyager dem gàmmu gi au Maroc à Fès nga ñëw ànd ak waa ATT xam naa ne ku ànd ak waa ATT voyager dem Maroc pour gàmmu gi Fès doo ko réccu parce que chaque fois ñoom dañuy allier ñetti paramètres premier paramètre bi mooy la rubrique religieuse côté religion ensuite rubrique kii bi dañ koy si allier rubrique touristique ensuite dañuy allier aussi rubrique shopping bi waaw fàtte naa wax aussi ñoom ni ñuy organiser voyage li tax ma ne gisuma ko ci beneen voyage ma mas a def boo demee am naa chance nag avant may ànd ak ñoom di dem Maroc jëkk naa dem Maroc bon xamoon naa Maroc avant may ànd ak ñoom mais boo ànd ak ñoom dem Maroc ci benn voyage da nga ciy am possibilité découvrir Casa dem découvrir Rabat dem aussi découvrir Fès à travers structure yi nga xam ne bu dul woon ñoom man découvrir ma ko woon surtout am na benn station thermale bu fa ne bu ñuy wax Moulay Yacoub chaque fois da nga fay mën a dem nga def fa les bains thermales te ku ko def ci ñun après di nga wax di nga seede yow li nga senti ci sa yaram ensuite bu ñu fa jógee ñu dem découvrir benn zone touristique benn région touristique parfois dañuy choisir Marrakech dem fa et souvent aussi ñu choisir beneen parfois ñu dem Ifrane fu ñuy tuddee zone boobu la ñuy tuddee la Suède de l'Afrique parce que souvent bon peut-être ñun ñu voyagé wul dem Europe rek ngay dem pour gis fa glace mais foofu il nous est arrivé avec structure ATT ñu voyagé dem Maroc dem Ifrane gis fa glace découvrir vraiment européen li ñuy découvrir ci seen dëkk bon moo tax vraiment voyage bi moom man chance bi ma am ni ma ci dund ak ñoom loolu laay wax sama xarit yeeg sama am di jàmm ji ak tout le Sénégal ak toute la diaspora ku ci bëgg a dem Maroc nga ànd ak nga jokkoo ak la structure ATT dirigée par le coordinateur Moussa Sarr et les collaborateurs Babacar Diagne Abdourahmane comment dirais-je Boubacar Diop ensuite fàtte woon naa sax ñi yàgg dem dañuy dem ba ci biir voyage bi am fu mu leen toll ba ñu organiser benn structure bu ñu tuddee les amis de Fès c'est des anciens yoo xam ne yi mën naa ci tudd ku mel ni Abdourahmane Gueye mën naa ci tudd ku mel ni Mansour Sakho qui est à Joal ak man mi ak ñoom Oustaz Asnia ak ñeneen ñoom Assa Diakhabi ak ñëpp ñu tëral structure boobu pour chaque fois ñuy gën a mën a jokkoo di gën a xool voyage bi ci yenn conditions yu gën a baax yu gën a mën a jëriñ doomu aadama lañ ciy gën a mën a taxawee bu ñu demee foofu daal loolu moo tax may woote ñëpp daal ku bëgg a dem daal nga jokkoo ak structure bi incha allah waaw kon jërëjëf man maa leen di gërëm di leen sant kontaan naa lool te di ñaan yàlla vraiment gàmm gi ñuy dëgg ñu dem ak jàmm te bu ñu demee lépp lu ñu fa ñaan yàlla nañ ko yàlla na ko yàlla nangu ñu dellu siwaat ak jàmm bàyyi njaboot gi ci jàmm ak salaam fekk sawaat leen si jàmm ak salaam
waaw kañ ATT daal ñu ngi wax ci lu gën a baax ci lu gën a rafet ci lu gën a neex daal waaw jërëjëf. Aïcha mu ngi noonu si biir wax nag dañ si dégg lu am solo mu nekk ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire ñu gën ko xam ci Obama moom muy nekk maire Mbao moom itam dama koy daal di dalal fii mu daal di ñëw wax ñu ay émotion yi nga xamante ne si la àndoon ak waa ATT dem def voyage bi nga xamante ne moom mooy gàmmuwaat bi. Aïcha mu ngi noonu dama koy daal di ziar bu baax a baax moom monsieur le maire jox la sa wàccuwaay bàyyi la nga ñëw téléspectateur yu Jama TV yi lay seetaan. maa ngi lay nuyu waa grand journaliste di nuyu ñi seetaan Jama TV au niveau national comme international parce que chaîne la bu ñu bari di suivre maintenant di leen gën a encourager. Alors du coup di nuyu aussi ñi nga xamante ni ñëpp dinañu xàmmee ci côté yëpp moo xam ci côté Maroc àndandoo voyager wala ci weneen wàll wuy yëngu ñu xàmmee ñun ñëpp ñu ngi leen di ziar di leen nuyu di nuyu waa ATT ñëpp nag. ay ci sama déggee si biir li nga xamante ne sama tonton wax na ko léegi nee na ànd nga ak ñoom def li nga xamante ne moom mooy voyage gàmmuwaat bi lan nga yëg lan moo nekkoon sa mbégte. waaw mais sant yàlla rek parce que xam nga taalu Cheikh moom loo ko wan lu dul Fès lu dul Tivaouane moom jàpp na wanaguloo ko dara. Alors du coup suma grand frère Mouhamed toujours il me parlait dem nañu Fès gis nañu lii def nañu lii bon bien vrai que man dem naa fa avant may ànd ak ñoom voyagé naa fa dem naa Fès dem naa lépp mais moom su may expliquer bon day mel ni que man fi ma dem ak moom fi mu dem bokkul waaw du coup ma ne que non yéen il faut ma àndandoo ak yéen ma xool bon mais vraiment ay bi ñu àndee ñu dem dans ce voyage du coup li may jëkk wax mais c'était pas cher c'était pas du tout cher bon bëgguma wax lu ñu joxe parce que xamaguma ndax nu ndax am na lu si tegagul wala déet voilà donc 800 000 c'est bien nous autant c'était 700 et quelques je crois 723 000 yooyu donc presque depuis léegi mu mat 5 ans peut-être ou 4 ans li ci dolli ko bariwul mais bi ñu demee li ñu joxe ci xaalis ak hôtel yi ñu dem lu ñu jël ci ay car daw ko ci kilomètre ñu defal ñu ko ay xéewalu siiseen ñu jëfandikoo ko bërëb yi ñu dem ziyaare ji ku ne la nit mën na def lii ci 700 et quelques mille à peu près 800 000 mais tu dis que c'est pas possible waaw donc loolu mooy première chose bu ma frappé beneen bi mooy yàlla def na j'ai eu la chance quand même de voyager que ça soit avec l'État que ça soit avec mes amis maires ci ay mbir yu bare mais maanaam dañuy wax ci wolof ñu ne ku ñu yàgg a yor loxo yu ñu la téye nga xam ko alors ni ñuy ànd ak ay nit dem feneen sympathie ba fay am toppatoo ba fay am waxtaan ba fay am ci waa ATT kese laa ko gisee franchement j'ai le courage de le dire et de le dire à haute voix dem naa nag ànd naa ñu bari voyage je vais pas citer mais vraiment alors li ma fa gis mu dal suma xel te de fait que ba may dem yàlla dama jël risque rek yóbbaale ànd ak suma yaay ànd ak suma ñu ma nekkandool ci mairie bi ànd ak suma rakk suma frère bon on a pris le risque daal vraiment d'aller presque en famille ak ñu may liggéeyandool yóbbu leen mais j'ai pas été déçu maanaam daal amuñu si dara lu ñuy rëccu ci ànd boobu lépp rafet na li ci gën a neex mooy da nga daan ànd ak nit sax dégg naa des fois bu méttee dañu jël seen i bas yu nëbb ko pour bañ boo sonnee sax dajee ñoom ñu ne kaay di ma mais ñoom ñoo lay wër na la ndax ça va lan la nangam je me rappelle bi ñuy dem mu laay ñu mu tuddati fi ñu doon sangoo mu laay yaxub daf doon wis jour boobu ñuy jaar si ban ni ñuy jaaree war a yëg ci genre montagne mag ñi xawoon am problème avec montagne bi comme dafa xaw a wis xaw a tooy mais ñoom ñi ñu indi encadré ñoo ñëw di ñu jàpp man j'ai refusé parce que maa doon jàppale ñeneen kii ñi pour ñu yëg mais maanaam yërmaane boobu lu ñu àndaloon ak pèlerin yi di leen jàpp man suñu leen mënoon boot dañ leen di boot si affection bi ñu amoon ci ñoom ci je veux dire benn soutien un appui xaw ma nu ma ko mën a tuddee loolu moom ma gën a frappé ci ñoom alors ce qui a fait que année bi ci topp dama yóbbuwaat suma soxna nekk dem leen ànd ak tax ñu ànd ak suma beneen sœur ñoom ñëpp ñu dem et j'avais envisagé vraiment yenn at yi après yàlla def Covid bi yegsee on n'a pas pu donc continuité boobu mu am benn rupture mais lu may gën a lancer message mooy bokku maire yi parce que expérience moom alors dañ koy partager parce que man yóbbu naa fa ay nit yóbbu naa lu war a mat ñaar fukki nit màkk bien vrai que amaguma chance dem maanaam bokkuma ci woote bi man nga am ay milliards daal woote bi su ñëwee soo dencul woon 1000 francs sax di nga dem
yóbbu naa lu war a mat ñaar fukki nit màkk yóbbu naa ay nit Fès mais des fois maire yi dañ naan man kat mënuma yóbbu kenn kese bàyyi ñu ci des mais kenn kooku su dee mën na ko yóbbu soo ko doon yóbbu Fès dina mat juróomi billet wala ba juróom benn nit yoo war a mën a jël pour yóbbu leen et tu gagnes en capital de sympathie ci ay grandes familles yu bari ñu ne kii kat mu yóbbu suma yaay sëriñam ba mu bëggoon wala suma papa sëriñam ba mu bëggoon dem gis ñëw et pourtant le maire pas trop dépensé c'est juste 800 millions lépp a ngi ci biir donc c'est presque 8 ou 5 ou 6 fois donc benn billet boo xamante ni mënoo woon jox kenn pour mu dem màkk parce que da nga jàppoon da nga xawoon a xeeb mais tu amènes beaucoup de gens à Fès te ATT est là avec un prix boo xamante ni vraiment alors abordable ku nekk mën na si donc à mes amis autorités loolu la leen di gën a bàyyiloo xel alors am na ñu bari dem nañu màkk demati mais amuñu chance dem Fès te Fès nag yegg fa moo la mën a tax nga xam et ñii demagul màkk it dama fa yóbbu ñaari nit Fès année bi ci topp moo yóbbu leen màkk man waaye am ngeen chance de ñu ne ba ñu demee Fès dañu ñaan ne déwén màkka ci war a topp parce que c'est la suite logique ma ne boo ni yéen da ngeen ma complot à Cheikh donc juste pour dire que alors c'est beau et puis en même temps je termine pour dire que tourisme bi da ngay dund loo xam ne alors si tourisme bi ay découverte yoo xam ne c'est extraordinaire au Maroc et tu dis que c'est des choses qui n'existaient même pas en tout cas en Afrique da nga koy dund da nga koy xam et ci côté social nga duggandoo ak nit ñi nekkandoo ak ñoom mais surtout sénégalais yi ngay àndal man tey damay dem CTO suma bët bëgg a xonq ma tourné gis koo xam ne Fès laa ko xam woon ñu àndandoo woon dem Fès mu lijjantil ma sama soxla si saa si ma dem et ñu may dégg xam nañu li may wax ay yeneen service am na ñoo xam dañ may woo mais man lay duyu kër monsieur le maire ñoo àndoon Fès ma ne ok d'accord dama soxla nangam ci maire bi mën na lañ ñëwal wala yónneel loolu xew si suñu biir nag il faut nga dund ko pour xam ko j'exhorte tout le monde ak ñu dund loolu jàng ci culture bi jàng ci religion bi mais am des relations yoo xamante ne day devenir une recherche boo xam ne ku nekk mën nga si bénéficier bon du ma guddal parce que xam nga politicien moom doublé d'un enseignant quand il parle il va parler mais yal na yàlla defal ñëpp xéewal ATT yàlla gën leen jàppale ba fi ñu teg seen tànk yàlla jàppale leen mu gën a dëgër jàmbaar amu fi ku yàlla jàppale moo fi am te gis naa ne fi ñu teg seen tànk baax na yaa na leen yàlla jàppale ba liñ ci bëgg yëpp ñu am solo weesu seen njort asalaamaaleykum wa rahmatullah waaye Jama TV vraiment alors en tout cas matériel baa ngi fii y a des personnes très charmantes ñu ngi fii xam-xam baa ngi fii parce que ce qui fait la différence des journalistes c'est de pouvoir woo nit di ko déglu nit soo koy interviewé moroo ko wan ne maa la si ëpp xam-xam si li ma lay laaj bon bu ko woo donc gis naa si yéen dal boo xam ne soo nit ki ñëwee toog di wax ak yow dañ koy jox micro déglu ko di ko def ay relance yu ndaw pour di ko gën a orienté loolu nag nekk ci yéen c'est une formation extraordinaire boo leen fa tegg seen tànk yal na yàlla gën leen jàppale. merci beaucoup ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ñun dañuy dem Fès te moom moo ñu yóbbu ayca mi ngi noonu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax dañuy daal di jógewaat fii rek incha allah bu ko defee ñu daal di dem fekkiwaat keneen rek si feneen nee na ak ATT du ma doyal parce que saa bu ma demee rek damay dund expérience bi ma fiy jëlee parce que jigéen des fois daf siy baax di remercier bu baax a baax ñi nga xamante ni tëpp ñoom laa àndal dañuy daal di jóge fii rek daal di demal xoolaat fan la ñu war a yóbbuwaat tey incha allah. écho bi noonu comme ni ma leen ko waxee woon rek nee naa leen jógee nañ fi nga xamante ne moom mooy mbaaw daal di ñëw Ngor fi nga xamante ne fa la lébu cosaanoo mu ñu koy wax tànk Ngor Wakaam Yoff ñun ñëpp benn lañu ba tax moo fi duggee tey dama am mbégte bu baax a baax ak contentement fekk fi sama benn tata ma bàyyi ko moom tamit mu nuyoo ak téléspectateur Jama TV lay seetaan gannaaw ba ma la nuyoo jox la sa wàcc waay. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. damay commencer par nuyu ñi ma toogal ñi ma bokkal jotaay bi nuyu téléspectateur u Jama TV à travers le monde entier la ñuy wax du ñu yem Wakaam rek gi mu nekk particulièrement nag lébu gi muy Ngor ba Tubaab Jalaaw maanaam région de Cap-Vert ñëpp ma nuyu leen sargal leen jox leen seen wàccuwaay seen yéeguwaay sax laay wax parce que dañuy jóge fii yéeg dugg ci biir mbokki lébu yeneen yëpp sant leen ci ñëw bi ngeen ma fekk fii ci sama biiri mbokk war a mën a xam sama biiri mbokk lan laa fi
ñi ma nekkal tamit lan laa seq ak ñoom lan moo indi sama jokkalantoo ak ATT bi leen soxal yéen donc sant ñëpp di wax alhamdulilah. Pourquoi ATT lan moo tax nga taamu ATT. en fait laaj nga ma lu ma sawar a tontu neex ma parce que damay commencer par def historique damay agent ASECNA muy agence pour la sécurité de la navigation aérienne depuis 95 maa ngi foofu mais dama fa fekk sama ay yaay fekk fa sama ay papa fekk fa ay mag fekk fa ay rakk ñuy ay góor di ay jigéen ñu tatagal ñu wan ñu yoon parce que man de formation à la base contrôleur circulation aérienne la école ASECNA bi nekk Niamey Niger ñu koy wax EAMAC école africaine de la météorologie et de l'aviation civile fa laa génne en 1995 donc ñëw fekk tey ñi nga xam te ne ñoo ëmb daanaka ATT donc mu doon ñoo xam te ne ñoo ñu tette ñun ci métier bi ñu dugg man ci gravir ay échelon ba yàlla def ci mbaaxam may ñu li ñu jàng di ko liggéey ñu mën a gravir échelon yépp ba mën a encadrer yeneen xale yi ñëw grâce à ñoom ba ma mën fa nekk contrôleur d'aérodrome maanaam ñiy jokkalantoo avion yi nan la ñuy demee ñiy dem ak ñiy ñëw nañu wàcceek ainsi de suite nekk approche CCR ensuite nekk chef opération ATC maanaam ëmb contrôleur yi nekk ci centre bu mag bi jóge ci loolu en 2015 yàlla ci mbaaxam toujours ma am représentant boo xam te ne du ma wax tey te santuma ko muy Ablaye Diouf mu dénk ma commandant d'aérodrome mu Dakar bi tey di Yoff militaire donc de 2015 à 2017 ba ñuy toxu avant ñuy toxu mu dénkati ma chef unité circulation aérienne maanaam may gérer tour bi ba tey jii ñuy wax bu jas maa koy gérer mais li may wax rek toujours waa ATT ñi ko ŋànk tey dama raame seen kanam dox seen kanam ñu tette ma ñoom ba ma mën ci dem li tax ma taamu ko bokk na ci xam ñi ko ëmb déjà mais xam bi rek doyul seen jikko laa xam cheminer ak ñoom ñu créer benn association bu ñuy owee am fawa muy association Mam Fawa Douele képp kuy jigéen au niveau de l'ASECNA représentation bi bokk ci li tax ñu def association Mam Fawa Douele boobu parce que si à travers le Sénégal dafa nekk benn fédération ñun ñu nekk section ci biir fédération boobu donc représenté leen au niveau de l'ASECNA muy représentation aéroport ba tey ñu ngi continuer di ko def ñu ne léegi ñun ñii di liggéey aéroport war nañu mën a joindre l'utile à l'agréable war nañu mën a def sunu diine jokkalantoo diine yeneen yi ak diine yeneen yi ba pare kon sunu cadre liggéey ñu koy gën a ñoŋal di gën a professionnel sànq nee naa la jigéen ñëpp parce que si am faawaa boobu di nga ci fekk ay catholique di nga ci fekk ay expatriés maanaam ñu dul ay Sénégal pour rappel seulement ASECNA 18 pays ñoo ko bokk fukki réew ak juróom-ñett donc jigéen ñooñu même bu ñu leen affecté fii ñu bokk ci am faawaa boobu ñu namm tëral sunu ay cëslaay yoon ne tukki la ñuy gën a xiir nit ñi pour que ñuy mën a décompresser naam ñu ci bëri dañu tàmmat tukki jël vacances mais ATT woon ñu tourisme autrement autrement pourquoi parce que domaine religieux bi nekk na si te sànq dama la wax si sama wax ne la sama biir wax ne la ay chrétien dañ ci nekk xam nga boo ne tourisme religieux rek ni maa ngi dem Fès damay dem ziyaare ji Cheikh Ahmed Tidiane Chérif rabiyallahu ta'ala anhu dafay mel ni da ngay beddi ki dul jullit mais ak ATT da lay permettre nga mën a ànd ak ki dul jullit parce que dina ko permettre mu visiter non seulement mais mu gën a xam ni cëslaayu diine l'islam mooy booloo déjà mooy fraternité boobu
parce que li ñu ciy dem defi ji tourisme religieux bi du lu ndaw amaana dina jël 60% voyage bi parce que mooy cëslaayu voyage bi buñ ne gàmmu cëslaayam mooy fa Cheikh na tëdd nga dem ba foofu donc mooy 60% mais 40% yi day nekk tourisme boo xamante ne tourisme bu utile parce que dina la permettre nga mën a dem defar sa yaram dina la permettre nga dem à la découverte parce que pratiquement bu ñu demee di nga wër Casa région am yëpp di nga dem wàcc Casablanca dem Fès dem Marrakech excusez-moi jóge Marrakech dem Rabat jàdd Meknès continuer dem Fès jóge fa bu gàmmu pare wala gàmmuwaat pare ñu may la nooy defaraatee sa yaram ndigeex tour bi nga def defaraat sa yaram bi nga dem Ifrane taxawal xool dëkk ba xool nii différence bi parce que boo xoolee sama photo bi Ifrane laa ko defee mag sama yaay ñu ànda nga jóge Ifrane ñu yóbbu la nga dem defar sa yaram dëgg-dëgg ci biir xamaam yi donc c'est vraiment le tourisme autrement mais aussi le pèlerinage autrement te nee naa la tàmm nañ di tukki du mën a def nañ réew àdduna yëpp mais pratiquement continent yëpp jaar nañ fa te benn bu ci nekk yi soit vacances ngay dem wala nga dem mission donc mën nga apprécier nga xool fan la dëgg bi nekk raison pour laquelle ma ne la ATT beneen dimension la du dimension wu agence ak opérateur tour ki mais beneen dimension la te mënoo kaa expliquer ku ko defagul en fait peut-être da nga koy jox ay bribes rek mais bu ko defee xam ne la nga doon wax peut-être lu ndaw nga ci jot a junj moom découvrir na l'essentiel donc grosso modo loolu la en dehors de ça ñun ñi nga xamante ne ay professionnels du métier lañ gis nañ loo xamante ne daf ñuy neex parce que dañu bëgg ci li ñuy liggéey aviation surtout ci Sénégal nit ñi xam ni am nañ seeni doom ñoo xamante ne li nit ñi yaakaar ne yeneen dëkk kay def wala yeneen réew yi rek la am na fi sama voyage ak ñoom ils m'ont permettre nañ ma mën a waxtaan ak sama mbokk yi ma àndaloon ci li ñuy demee maanaam wan leen yoon bi fi ñuy à commencer par li ñu jël moyen de transport parce que tukki dafa am ñeenti tànk bu njëkk bi dañuy wax transport maanaam li lay yóbbu tànk beneen bi damay wax hébergement la mais boo wàccee fa nga jëm aussi da ngay waxaat transport en dehors de ça nga waxaat hébergement donc te yooyu benn bu ci nekk mën naa laa faram-fàcceel li ci ATT def parce que ba ñuy dem ñu ngi jël benn Boeing 738 900 la moo mujjee génn ci catégorie boobu am capacité bu tolloog mën a def juróomi téeméer ci version yu moyen ba juróom benn téeméer du nit ci biir te Air Maroc bi ñu voyagé tamit ci collaboration wu ATT ak ñoom ñu gis ni dañuy tatagal pèlerins yi tatagal leen ñun ñu mën la expliquer parce que bëgg nañ ku dem yóbbaale ba sa doom mën a xam ne biir Sénégal ak njàng fi mu toll tey niveau bi mu toll tey kan rien que pour sa xam-xam war nañu mën a xëcc suñuy rakk que ñu ñëw dugg ci métier boobu ñu wan leen ban façon avion lañ dugg yenn yoon lañ jaar parce que il faut savoir que ni jaww ji li may wax dafa am ay yoon ay tali comme ni suuf si amee ay tali ñu wax leen yoon yi ñu jaar wax leen lan moo tax avion buy yëkkatiku loolu yëpp dañ koy tànn sànq maa ngi wax ay procédure la nekk loolu yëpp dañ koy tànn ban wet lay yëkkatiku parce que buy yëkkatiku il faut mu jàkkaarloo ngelaw li ñu wax leen lan moo waral loolu ak buy yéeg lan moo tax muy tànn ba ne fii laa bëgg yéeg bu boobaa ñun ñi nekk ci métier boobu soit dañ koy wax ne que foofu mën a faa dem parce que am na kenn ku fa nekk te yéen a bokk yoon wala yéen a ngi tase ci benn point sàngam ngeen di tase donc ñu wax leen loolu wax leen tamit condition météo yi naka la mel ci instant boobu ñuy voyager ak ñoom
ba ñuy yegg Casa ñuy expliquer ñu wàcc dugg ci oto yi li ma wax sànq dama ne la moyen bi ñuy jël mooy type bi ñu jël déjà ni mu doonee lu nit ñi di seet daal pour dem ci beneen bi mooy ñu wàcc foofu tamit moyen yi ñu jël mu leer la ne am nga ci ko sa nguur mais sa xaalis li nga dugal boo tàmmee tukki dëggantaan nga xam ne liñ la jox ak li nga dugal am na lu xóot lu leen ñu wutale quoi te loolu yëpp pour man ci suñu borom ala kulli al li mu bind yëpp loolu la ci gën a fonk ñoom ATT ñu fonk le loolu donc ci biir transportu Casa bi yoon bi yëpp dañ lay wax lan moo lay xaar boo demee ci diine ji nga sas ne moo lay yóbbu lan moo la fay xaar lan moo waral gàmmu bi kan la ñuy gàmmu bu weesoo kan la ñuy gàmmul fa nga jëm fan lañ lay yóbbu buñ la fa yóbboo ñaata temps nga fay def. ci biir avion bi lay am. ci biir oto bi bu ñu wàccee xam nga fii jóge naa ci avion bi parce que avion bi tatagal nañu waa avion bi ñoo ñuy tatagal ñoo ñuy dal maintenant ci biir oto bi ba ñu wàccee Casa ñu wax leen expliquer leen parce que kii di nekk ci biir avion bi xam nga dajalow leen yéen rek kese loué avion ñeneen ngeen ko bokkal donc ñuy expliquer leen ba ñu duggee ci car bi war a dem li ñu duggoon balaa ñu ko fàtte ñu duggoon léegi nan la demee niñ ko defee nañu yéegee la nangam lan moo tax ñu jaar ban yoon lañ jaar lan moo tax ñu jël yoon boobu ainsi de suite ba yegg donc loolu ci bis bi nga xamante ne moom la ñu muy nag ay bis yu bakkane parce que société yi gën a mag ci Casablanca la ñuy ñoom jokkool liggéeyandool ñu dugg ñooñu expliquer leen ci ba diine ji weesoo ba pare li leen fi indi ñun ñu mën leen a encore une fois wax ni bu ñu demee bay oññeeku kenn ku mu ci mënta doon koo xamante ne kii am nga xalaat par rapport ak liñ leen expliquer ci avion ak luñ koy defee kii yooyu bu dee sa doom la bu dee sa jarbaat la may nañ leen ñun ñi nga xamante ne ci liggéey ci métier bi lañ nekk bu ñu bëggee ñu ñëw visiter xam nga kooku captiver nga ko mais jox nga ko beneen motivation parce que amaana lu mu xalaatul woon ne am na bu demee dina tettal bu mënulee tettal dina dellu siwaat ci ñun nii ñu mën a tettal doomam jooju donc pour résumer wax la ni la beneen dimension la par rapport à yeneen yu ñu xam ak sunu jaar-jaar yeneen yu ñu gis aussi bëgg xiir nag sunuy am di jàmm sunuy mbokk sunuy xarit pour que ñu jublu ci yoon bi ak ATT mën a xam ne li ñuy wax ni du lu ñuy wax rek pour publicité wala lu ñuy wax rek pour que nit ñi ñëw bokk parce que ñun ay voyageurs ay clients wu ATT lañu woon ay clients wu ATT duñu ni membre fondateur ou bien ay actionnaire ci biir mais clients wu ATT lañ mais liñ ñu woon doy na ñu dal na suñu xel parce que chaque année man à travers association boobu dinaa leen andi lu mat 10 membre association bi ñu war a mën a tukki ak ñoom donc grosso modo loolu dans un premier temps loolu laa amoon ci li ma léegi comme ni nga ko déggee xam nga da ngay doomu Lebu nga bokk Cap Vert waxuma la Wakaam Ngor Yoof mais Cap Vert nga bokk ma daal di lay bàyyi yow itam ndax xam naa ne boo leen woowee dinañ la wuyu si ma daal di lay bàyyi rek nga may daal di bàyyi nga daal di woo ñi nga xamante ne moom mooy suñu mbokk yi parce que bëgg nañ yu mel ni bëgg nañ ay gàmmuwaat bëgg nañ ay dem aji Màkka et tout lan nga leen di wax ci loolu. encore une fois damay sawar ci ñaax leen. parce que quand même ku xam Lebu xam que ci bëgg lu baax ak bëgg def teraanga ak bëgg jaamu yàlla bu mat ñu gis ni lii nekk di ATT di def lu leen di gënal la bu tànn jotee rek lu leen di gënal la ñu leen ciy xiir davantage que ñu koy defee ci ATT te ñun bu ma ne ñun man particulièrement damay wax ni toujours ak ATT képp koo xamante ne kii bëgg ngaa waxuma gàmmu rek mais bëgg voyager ak beneen destination boo am leer na ma ne même buñ fa dul dem mën nañ laa teg ci yoon pour nga dem fa donc may woo sama mbokku Lebu yëpp
Ngor ba Tubaab Jalaaw région de Cap-Vert lii lébu yi am ak li ñu fi yàlla dénk ci ay mbokk ci ay xame ci ay am di jàmm ñu woo leen ci bu ñuy tukkeeti nañu jël ATT nañu contacter am ngeen seen mbokk muy Babacar Diagne mu ngi Wakaam mu dugal leen parce que membre fondateur la ci mu wan leen ni ngeen di def ba mën a dugg parce que yombal yiñ la mën a def tam bari na waa ATT gis naa leen ñuy yombal nit ñi yombal duñ la ko defloo jooni jooni ne la joxe ko léegi tout de suite et maintenant donc yombal yooyu tamit day baax ci ñu bari parce que yemaale nañ ki am ak ki amul ki matalul ak ki matal pour que yombaay boobu mooy tax amaana kii matalul war saa mën a yegg donc daal ñu ngi woo lébu yëpp pour que bu ñuy dem muy gàmmu ji muy gàmmuwaat ak yeneen destination parce que xaw ma ndax wax ngeen ti mais en connaissance de cause xam naa ni ATT dimension du voyager rek pour gàmmu gi parce que am na yeneen activité yu daxañ ci biir amaana bu gënee yaatu ñoom seen bopp dinañ ci wax ak waa Jama TV encore bu boobaa tamit ñun dañuy sawar ci teetal leen wax leen lan ak lan ñun moo ci sunu wàll ci biir amaana du doon li ñu lii yëpp daal donc daal grosso modo di woo au-delà de lébu gi sax damay génn lébu gi parce que dama am ay xarit yu dul jeex ay am di jàmm ñëpp moo leen ci ñuy voyager ak ATT Airport Travel Tour mooy ATT mooy abréviation ATT. lan ngay wax Jama TV. kontaan ci yéen parce que kontaan ci Jama TV parce que dañu tollu jamono boo xam ni ci 21e siècle bi communication information bu dëgg bi dafa am solo ñu ngeen ànd équipe boo xam ni ci li mooy parce que ñun tam ay psychologue lañ dañuy am lecture parce que nit bu bëggee li muy def jëmbat ci fulla kooku jàppale ko day daal di yomb parce que dafay mel ni da ngay xëcc rek naan nañ dem donc encore une fois di leen ñaan ngeen doole góorgóorlu parce que du yomb parce que lu yomb moom baaxul te monde bi ci boppam fi mu nekk moo compétitif information bëri na comme li ma wax communication bëri na mais dañuy ñaan yàlla Jama TV ci kaw ci kanam ci lu baax mais surtout mu nekk télé boo xam ne day ñaax ci li ñu moom d'abord te baax ñu gën ñu cee xeer mais may ñu ubbeeku ñu xam li xew feneen ci àdduna bi lu ñu mën a dolli ñun